noo ngi nuyu bokki jullit yëpp di nuyu bokki taalibe yëpp di jiital tu nuyoo bi ak ziar bi Cheikh Mahamadou Muntaqa xalif général kul murit di ñaan suñu boroom guddal aw fanam te wéral ko takaatam ko te àggale nem ci daraja lislaam di ko ñaan sëriñ Amdi Modou Menda Fall xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaan sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke xalifatu Cheikh Massamba di ko ñaan sëriñ Cheikh moom sëriñ Mahmadou mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu sëriñ Massamba gépp waaye di nuyu ak di ziar sunu jëwriñ di sëriñ Ahmadou Mbàkke jëwriñ sëriñ Moustapha moom sëriñ Massamba ak mboolem bokki jullit yëpp ak mboolem bokki taalibe yëpp waaye tamit di beral nuyoo ak ziar sëriñ Abo Mbàkke moom Cheikh Mahamadul Mamoun moom soxna Maymatu Mbàkke Kubra ak mboolem waa Daaru Salaam yëpp di leen ndokkeel ci jotaay bii di Abdullahi wa Xadima Rasulihi mbokk yi xam ngeen ni ñu ko baaxoo ànd ak yéen ñaari ay bis yu nekk aju mu jot ci waxtu wi ñu baaxoo du ci ànd ak sunuy jëwriñ de sunuy kilifa bokk na ci Serigne Khadim Thioune ngeen min ko bu baax ci daara ji waaye ñu namoon ko lool nag tubaarkàlla ci jotaay yi jàll waaye lépp day tabbiwaat ci wàllu liggéey bi rek waaye nag ñu baaxoo di ci fekk ak Serigne Jël Abdou Khadir Samb moom it ni ngeen ko miinee ci jotaay bi waaye bokki tey nag ñu fas yéene waxtaanee tomb bu am solo lu tomb bu jara nafar muy diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam radiyallahu taala anhuma di tomb bu am solo boo xam ne rafet nañ jot na incha allah buñ ci tàbbee dinañ ci am ndollent ak jariñu yàlla nañ ko ci yàlla defal waaye nañ fas yéene nag ànd ak Serigne Mame Balla Gueye di jàngalekat di gëstukat waaye di Serigne daara waaye yaakaar naa ku wax Daaru Salaam ku wax maam Cheikh Anta faw sa xel dana dellu ci moom ndax yitteem jëpp mu jëmale ko ci gëstu am njàngaleem ak liggéeyam ak jaar-jaaram moom lañu fas yéene dalal mbokk yi xam nga ne tey nag la bisub àjjuma di juróomi fan ci weeru rajab di ndayi koor ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag di yemook ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett waaye jotaay bi tey bi nag war a tolloog ñaar fekkil bi jotaay ak juróom benn mbokki ngir sàmmante waxtu bi ni def lu bàyyi leen ak Serigne Mame Balla Gueye mu nuyoo xam naa moom bu nuyoo rek incha allah day daal di dugg ci laaj bi su ko defee yom suñu xarit bu diggee ci jàngat gi muy taaxal yi ñoom it mën a nuyoo safaale tomb bi mu mel ni sëñ Mame Balla ni ñu ko waajalee woon rek ginnaaw bi ñu bëgg waxtaanee diggante gaa yu baax yu tedd yooyu muy diggante Serigne Touba ak Serigne Mame Cheikh Anta borom Daaru Salaam kon bëggoon nañ gannaaw nuyoo bi rek nga laytaayal ñu aslëf ci gan ak jamono ak Mame Cheikh Anta ndax nit ki pour nga mën koo waxtaanee faw ñu xam mooy kan kon dana am solo nga dikk ak ñun ci ak gan ak jamonom waaye dikk ak ñun tamit aslëf ci wàllu njàngam ak lenn ci ay jikkoom waaye tamit du ñàkk ñu dikk ci moom Mame Cheikh Anta ab liggéeyam ak cheikh yi nga xam ne jot na ne defar ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko ak taxawaayam ci wàllu koom-koom ndax ku ne xam na ne ku ci am solo la woon waaye nag du ñàkk ñu ñëw ci lenn ci dëgg-dëgg tomb bi nag mooy diggante ak sëriñ bi xam naa yee dañ ci cof rek waaye diggante ak sëriñ bi nag mooy dëgg-dëgg jotaay bi waaye tamit du ñàkk tamit ñu xamle wala fàttali lenn ci ak njabootam ngir nit ñi gën ci am xam gën ci am ak jariñu kon sëñ Mame Balla ñu bàyyi la nga nuyu bokk yi ñu dikk nag ci tomb bi insha allahu taala bismillah tafaddal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصلواته وسلامه على أشرف المرسلين نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين سدد لساني نوير جناني صفي أماني وزد برائي bokk ji bokk taalibe yi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara yi gidal ki nuyoo siyaara bi sahibul fadilati Mawlana Cheikh Muntaqa Bachir di ñaan yàlla gën ko yàggal lool te wéral ko
moo njabootu Sëriñ Tuubaa gi yëpp di siyaare baax Sëriñ Abo Mouhamad xalifatu Cheikh Mouhamadou Maamoun nekk doomi soxna Maymuna al Kubra bintu Cheikh Khadim jamono jii mu nekk xalifa Sëriñ Mourou Maamoun yëf Daaru Salaam commission culturelle bi nga xam ne bi mu ñëwee wuutu magam ju baax Sëriñ Jili da koo yeesalaat Sëriñ Sam moom sëñ Gédé moom Cheikh Astawaalo moom borom Saam jiite ko ku ne xam sëñ Gédé Sëriñ Mourou Maamoun lépp sëñ Gédé Sëriñ Mourou Maamoun la sëñ bi commission boobu ñoo ngi leen nuyu di leen siyaara ñooñu yabal ndigalu Sëriñ Abo Mouhamad di siyaara Sëriñ Jili moom sëñ Abo maa la ko wax léegi daanaka mooy mu nasiqul am daanaka ma nga wax coordinateur général boo xam ni bi waajuróom bi toogee ci xilaafa gi ku ne gis na ni xam-xam gën na koo ñor waaye mu di jàppale waajuróom woowu ci commission culturelle bi ak mboolem anda yi nga xam ni moom la commission bi ngànk ñëpp waaye sëñ Jili loolu amul kiimaan sëñ Abo bu soxna Maymuna Kubra de waajuróom muy caatum Cheikh Mouhamadou Maamoun soxna Maymuna nekk kaatiba nekk bindikat ku ne dégg nga Maymunatun bintul Xadim war na la foo toll di géem lu neex sëriñ bu mag bi ndeem am nga ci ngor dara bind yu bari lool di waykat shaa'ira ko bu doom ñëwee yokkaat xam-xam Daaru Salaam kooku laa xër wa di ñaan baax yàlla gën ko yàggal te wéral ko baax a baax di siyaare boo mboolem njaboot sëñ Moodu sëñ gaawaan gi xam naa ko wax nga njaboot gi dana ñëw incha allah ñoo ngi siyaare alay sëñ tàkku njabootam sëriñ Mbàkke Anta moo nekk ci bopp ba ak sëñ Ahmadou Mbàkke mu sëñ Mor gaawaan kon ñoo ngi incha allahu taala di siyaare baax na sëñ Ibrahim mbooleem cheikh yi borom gaawaan yi ñi seetaan jataay bi ak taalibe ak soppe yi di leen siyaare baax yéen wala am faal ku ne xam na ni seen liggéey ci sëñ Touba yaatu na lool ba li ñuy wax ni alfadlil mutaqaddimi daanaka ngëneel ñeen la ñu njëkk a def yu baax yi ba leen ci roy waaye yàlla def na maanaam seen organe bi tax na ñu baree bare ci murid yi yëg nañoo war a liggéey sëñ Touba ci wàllu média kon ñu ngi nuyu sëñ Aliou Thioune te koo xam-xam Daaru Salaam xam si mu doon xam ni jàmbaar la sëñ Jili Sàmm noonu sëñ Ibrahima Guèye moom depuis Lamfal Touba maa ngi moom sëñ Xaadim Thioune ñoo ngi lay siyaare baax a baax siyaare baax na soxna Kiné Gaye mu soxna Nafisa moom sëñ Gaawaan fa lañ jaar léegi ak sa doomam soxna Penda fa lañ jaar léegi door ak si fii sëñ Jili ñu ngi koy siyaare baax di siyaare mboolem ñi nga xam ni mu ngi bàyyi xel jotaay bi. sëñ Jili dégg na la. alhamdulilah. tabaarkalla di bég lool ci nuyoo bi. xam naa comme noonu nga ko waxee rek. dañuy daal di dugg nag ci lef bi. su ko defee après kilifa yi ñoom bu ñu ñëwee di jël kaddu. moom sofaale seen nuyoo. waaye tamit xam nga bu ñu waxee Daaru Salaam. faw rek suñu xel dafay dellu. ci Serigne Cheikh Anta Mbacké. waaw mi nga xam ne mooy soldaaru Daaru Salaam. waaw dëgg la di jëwriñ Serigne Modou Rokhaya radiyallahu anhu. ndax juñ goo ko léegi. ku xam Daaru Salaam xam Sëñ Aliou. xam diggam ak Daaru Salaam. waaye ku xam Sëñ Modou Rokhaya it. xam diggante ak Sëñ Aliou. ci lu wér nga xam ne diggante bu sori la bu xóot. xëy na jotaay bi du ñu may ñu mën cee xuus. waaye ñi xam loolu xam nañ ko. kon ñoo ngi nuyu Serigne Cheikh Anta. jëruñu Sëñ Modou Rokhaya ak njabootu Sëñ Modou Rokhaya gépp ndax moom dafay sunu bunt ci Daaru Salaam. dëgg waatul buyuuta min abwaabihaa barab bu ne da nga fa am bunt. waaye yàlla def na Sëñ Modou Rokhaya moom di sunu bunt ci biir Daaru Salaam. kon xam naa kon sëñ Mame Balla xam naa dañ lay bàyyi rek kon nga dikk ñun ci gan ak jamono. maam Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam lan nga ñu ci mën a indil ci ay bind. waaw jërëjëf Serigne Ibrahim maam Cheikh Anta mu ngi gane àdduna ci ama sharafa 1285 ci gàddaay gi dajeeg 1866 ñi ni 1867 la waaye ku ne xam na taarix moom loolu mooy boobu mooy baaxam. gane Poroxaan gi ñu war a màggalee nii fa la ganee àdduna moom. muy jëmm joo xam bi mu ganee àdduna. waajuram mën naa am du jataay bi. waaye waajuram taxawaayam ci diina. moom soxna Asta Waalo Mbàkke. ak sahira bi maam Anta Njaay Mbàkke. taxawaay bi mu taxaw ci kër Sëñ Mor Anta Sali ak soxna Jaara. moo waral bi muy feeñ jamono. Sëriñ Tuubaa jox ko yittee. gan gi teew gi feeñ. te loolu lépp si Musaa Ka mi nga xam damay wax ni ko xam sa waay. xam sëñ bi
def ga yëpp ni ay waay moo la xamal sa waajooju kooki ne moo wax jotaayu maam Cheikh mi feeñee jamono nan la ko Sëñ Tuubaa ak nan la ko doon tara istiqbaal di ko dalalee ñoo gane adduna ci ama sharafa boobu noonu ci Poroxaan dafa gane adduna rek bi mu feeñee gisee leeru jamono rek ki la Sëñ Tuubaa méngooy mbiram am yitte jum jox Sëñ Gaawaan ba sëñ moo ànd sëriñ ci xam Sëñ Tuubaa ndax xam na ko moom wante boobu amagul daraje Xaadimu Rasuul waaye boobu am na xam na ci moom ay qualité ay axlaaq yoo xam ni xam na ko ci doomam gi ni mu tatagalee gan gi moo war a mu ne ko gan gi bu dundee yoloo dundal yow Ahmad Bamba Sall bu làqol yoloo làqol kon loolu sanru bu wàlle la yëmu ci mu jël moom ku baax moom Sëñ Tuubaa jël big ak xalima wala daa ak kayit bindub téere sëñ mu ansali mi waajuram bindub téere Sàmba Tukulóor Ka mi nga xam ni moom ku xam Sëñ Gaawaan nag sa lekka ba kii ay njaboot Sëñ Cheikh Ka ñoom ñëpp xam nañ jotaay boobu noonu bindub téere moom mu ñett téere yooyu Sëñ Gaawaan ci xorom moom ak mbaaxam daal wax naa musuma am ñett téere bu dul ñett téere yi kenn musuma bindal téere ci niti adduna yi dul ñett téere yi Sëñ Tuubaa yi ak sama baay ak Sàmba Tukulóor Ka ñun ñëpp ay wàllu yu lañ boobu lañ ko tuddee Sidi Muxtaar al Kunti mi nekkoon Gànnaar ku ne xam Sëñ Tuubaa ni mu daan bàyyee xel kooku ak di wax ay mazaayaam ko la ko tuddee bi ñu ko tuddee ci at moomu ci la kooku làqu wuy ji boroomam ca Gànnaar waaye keroog Maam Anta Njaay nag ci xam diine nekkoon nitu diine ba Soxna Jaara wax na Maam Anta Njaay qualité mi am ci wàllu xam-xam ak alxuraan loolu des na ci ñëw jotaay insha Allah boo ëllëgee Maam Anta Njaay mooy wajuru mu jigéen moo ni nag comme day lire téere yi te jànkat la ma astuwaaloo ko yar ba mu mokkal sa Sidi Muxtaar borom kër ngaan na wax na ko ba tàyyi ñu toog muy wax messaya sono soos noonu mooy damaa bëggoon nag tur yi ñu ko tuddee muy Sidi Muxtaar daa bëgg nag ngeen ñaan yow sëñ Mor ak Ahmad Bamba mi muy Sëñ Tuubaa mii ngeen ñaanal kii ni muy sama gan gii muy Sidi Muxtaar mu mel ni turandoo moo nekk Gànnaar si Musaa Ka yaxal na ko loolu jigéen gu jàngul du ko wax ba jamono ji gisoo ku tudd sa doom yaayam naa dama bëgg nga mel ñaanal ko mel ni Sëñ Fallu Baat yéen gars yi amuñu xel xam-xam boobu kooku rek daa si Musaa Ka nee na keroog daa def loolu acte bu am solo def booba dugg ci néegam indi ay takkaayam indi ay gànjaram jox Sëñ Mor Ansali ne ko addiya la ngir rek kii am turu am taxawaay ki diine ni turandoo woowu noonu kon noonu mooy irhaasaat yi feeñ ci bi muy gane àdduna ñu tuddee ko Sidi Muxtaar al Muxtaar téere yooyu Sëñ As Gédé Mbàkke doomi Sëñ Mud Maamun nee na man gis na ko am na ñu ne ba léegi téere yi fi doon moo ngi Daaru Salaam ba léegi dara sëkku ci ñun duñ bind luy yàqu bi ñu ko tuddee Sidi Muxtaar nag mi amee juróom-benn at lañ ko indi Bargny gi moom Sëñ Gaawaan Bargny gi ci Ndakaar Bargny gi ci Ndakaar jox ko ma Sëriñ Ñang ab sëñ daara la bu mën a jàngale Sëñ Tuubaa Sëñ Mor Ansali jox ko ne ko jàngale ma Sidi Muxtaar mii ak magam Ceerno maam Ceerno Ibra Faati ñoo bokkoon dem daara si Musaa Ka yaxal na ko di talabil qur'aani dil aayaati biñ ñëwee boobu maam Seex Anta ngi am juróom-benn at biñ ñëwee Bargny Sëñ Tuubaa yi bàyyam yónni ko ci boori Bargny ngir yitte li xaagetin ma buñ ko yónnee bi Sëñ Gaawaan gisee Sëñ Tuubaa moom dani sëñ ma Sëriñ Ñang dani ko man daara ji dama cee doyal am na ñu naan sax dawal waaye du daw ndax loolu sëñ Ceerno Buso moom sëñ Mulaay moom ko nett li te kooku sëñ Mulaay daa nekk siqa ci yoon wi sëñ Ceerno nekkoon ko mën a jàpp mu ne bi mu ñëwee ne ko man de yàlla damaa bëggloo ku baax dama bëgg a ànd ak moom te donga buy daw du tàggoo loolu dañ koy dénoncé nee na keroog maam Thierno moo ko ni bisi maam Cheikh Anta si coon day dem maam Thierno moo ni ko kon te ngaa dem sëriñ beet bëggul mu dem ndax neexaayul xelu Sëñ Gaawaan ba léegi Daaru Salaam ku xam seeni njaboot xam ni ñun ñuy teel ma ko alxuraan lañ loolu yàlla ko def sëñ njaboot Sëñ Gaawaan gi te loolu sëñ Omar Bousso sëñ Amsar Bousso nekk Touba ka sëñ Sohaybu wax na ma ko ndax da ko dund ak ñoom
sëñ bi bëggu mu dem ngir sëñ Gaawaan neex waxi neexaayu xel mi ak fi mu toll ci jàng ak kii baayam xaw di Mamar Anta Sali ak kii yaayam am na donga yoo xam ni sëñ daara ak maître du bëgg ñàkk ñooñu daanaka dëgg sëñ Jili Samb am xale bu muy jàngal boo xam ni du bëgg ñàkk xale boobu ndax yaakaar ji waaye sëñ Gaawaan daal di siicu ne da dem sëriñ ba topp ànd ak moom boobu am juróom-benn at la am booba ñëw ba ci dexu barñi gi sëriñ bi taxaw booba sëriñ bi daal taxaw mag daara yëpp taxaw sëñ Gaawaan daal dugg ci ndox mi sëñ bi am nag moom gis na ko muy yéeg dugg ci ndox mi di dox labul dafa dara te borom 600 la booba loolu bëriwu ci histoire yoonu murit te li ko may xuus googu bëgg Sëñ Tuubaa ko may si Musaa Ka bind na ko dama ne damay wax Musaa Ka si Musaa Ka ku mat a ñaanal la ku mat a fàttali ko la ku xam sa waaye ba gëm ko rek mu la wax sa waaye mooy kan lii mag duñ Sëñ Gaawaan muy jaar ki ndox mi dox di dem donc nga yaag sëriñ ba di ko xool ndax ñoom xam nañ ni ndox du seen manin kii li ko sóob mën naa am xamul ndox waaye bëgg gi moo tax ndax bëgg mën naa yóbbu nit fu sori muy dugg ci dex gi ba génn daa génn rek ay naar gis ko yaakaar ni daa ab jaam la bi ko naar yi ne ab jaam mu leen dama ab jaam de bi fa saaxat ci leer nañ dama ab jaam daa am ko may topp Ahmadu Bamba sa sama mag laay topp mag jaam yi naar yi ñoo ko jàpp indi ko Màkka Biraama Xaadi ci la ko bàyyam ci la feeñee bàyyam jëlaat ko Sëñ Mor Anta Sali kon demee xale la waaye ci fi kaw waaye ci biir moom di fi mag lay def bi mu ñëwee nag ci bi mu jógee daara jooju fi mu dalee woon la Sëñ Mor daal ni Sëñ Tuubaa joxoon naa la ba mu gën a adduna Poroxaan ama sharafa léegi nag fu muy jàng yàgg fa yóbbu léegi ban pare naa ki seex 7 ans yi bu duggee 7 ans la Sëñ Tuubaa méngoom njàngam jox ko sëñ Daam Abdourahmane Lo te xam ne moo taril Seydi Anta Gaawaana Sëñ Daam fa la jàngee di jàng Sëñ Gaawaan jàng fa ba sori cumbulee waaye Sëñ Daam mi amaana problème bu ko arrivé da doon jàngale waaye Sëñ Gaawaan ne ko man damaa yàgg ci daara ji te gisuma Ahmadou Bamba booba Xaadimu amul góor booba ne fawre da di gis Sëñ Tuubaa mënut a nekk barab bu mu toog ay weer te gis ku baax yow yàlla da koo majbuul kaana majbuul ala xubbi Seexi Xaadim dañ koo mooñaale ci bëgg Sëñ Tuubaa moom loolu la ma sëñ Ceerno Buso mu laay wax ne moom dañ ko boyaade mooy dañ koo mooñaale Sëñ Daam xaw koo yàlla man mu dem gis Sëñ Tuubaa bi mu ñëweet bëggatoo ci sëñ bi ngir bëgg ci jëmmi sëñ bi rek te boobu amagul daraje Xaadimul Rasuul boobu Ahmadu Bamba Sall lañ ko wooye Ahmadu Bamba Sall diggante bu fatara boobu xam si daan da koo jàngal Baqara ba daanaka Fati lañ wax surtout Fati kon daanaka mokkaloon na booba waaye diggante boobu Sëñ Gaawaan nekk sëñ Baye sëñ bi jox ko sëñ Mor Seck nijaay sëñ Musaa Ka Cheikh Bamba jox ko saan nijaay Mor Seck moo ko defum kaang di bul ko sikk waaye Sëñ Daam moom tari na fa Baqara ba Fati moom loolu sëñ Musaa Ka sax indi na ko ne si ngor may tari di wéy ba Fati boobu njëkk la mu dañ naa def loo jàng mokkal ko amu wàcc ñaari yoon ak ñett waaye loolu da ngay di yóbbaale tari bi mu taree Baqara ba Fati ci Sëñ Daam nag muntu la toog foofu nag ngir Sëñ Tuubaa bi ñu la Sëñ Tuubaa jox si Mor Seck ne ko nag àggale am njàngam fala mokkale bindu kaamilam ci doolu ñu bari xamuñu njàngum Sëñ Gaawaan yaakaar ne rek bëgg Sëñ Tuubaa gi rek waaye dana ci ñëw insha allahu taala bi mu taree Alxuraan ba bind ko pare la jël Sëñ Gaawaan moom ku baax ki Sëñ Tuubaa jox ko Maam Mor Jaara borom saam moo ko jàngal Laxdari booba joxoon na fi amagul bari saala bu ngi koy jàngal nag bari saala nag ba war a commencé jëm sira sadi ñoom xalila yooyu Sëñ Gaawaan ne ko sëñ Moor sama mag ju baax la naan woyes da ko bëggoon Sëñ Gaawaan tuddee na ko ñaari doom sëñ Moor yi nañ tuddee na ko doom parce que saa moom sëñ Maam Mor sa maam Cheikh Anta moom muy dund moom toogoon xalifa borom saam la ko tuddee ak kanale woon bi ko Sëñ Mor jàngalee ba risaala Sëñ Gaawaan ne ko nag damaa munta ñàkk gis ku baax Sëñ Mor amal problème boobu Sëñ Tuubaa jël ko nag sëñ Ceerno Gelongal ndeysaan maa dem ba Gelongal gëm na si as gede nee na boolu Sëñ Tuubaa jël nag di ko jàngal albaqi min ulum li des nee na foofu am na fa taw féexu gi maam Ceerno am sëñ Ceerno Gelongal moo ma ko wax te loolu image la audio la
vidéo la ñu bari seetaan jox naa la yaakaar naa lii boobu noonu daana jàll ci jamonoy màgg Daaru Salaam gi ne ko léegi seex li des ci téere yi mbokk baaxee na ko mbokkam mais na jàng na ko ba yàgg bokk loolu te liy firndeel ni loolu am na mooy Sëñ Gaawaan lettre yi yëpp buñ ci ñëwoon tey jii yëpp arab la ko bind wa innahu min sidil muxtaar ila ahlihi umuman wa xusuusa salaamun tusayyi'uhu nasihatun fal mujabu i'laamukum bi anni ma amartukum wala amurukum ila bi taqwallah kooku dégg na arab Sëñ Gaawaan ko bind macha allah dégg bi mu jàngee ba àggal nag si sëñ Tuubaa moom foofu la commencé tarbiyaam nag mas naa yoro Cheikh Bamba bis ak satalaam ñuy dem ci waxtu lay suba lay ba di ko faam booba jàkk yi mu ngi Daaru Salaam am na ko fa yor daara ka fay jàngale jamono ji maa ko jàngal bu mokkal te jiili ngom bi mu ñëwee ana Sëñ Tuubaa ci wër yooyu mën a def jawalaat yooyu mën a def moom Sëñ Tuubaa di wëndeelu noonu jamonoy lay bu bari booba Sëñ Tuubaa booba kenn jébbaloogul ndax si Moussa Ka ni mu ko détaillé booba Ahmadu Bamba Sall la bëggee noonu moo tax bi lay bi baree daa xalangoom ku baax mu Sëñ Gaawaan daa xalangoo ba sëñ ba lay bi wàcc sëñ bi door a jàll ba Cheikh Bamba bëgg a xuus ca lay ba daf ni falañ fa kanamam ak taar ba faf di xale nguy wéy ba génn ñax ma Cheikh Bamba topp ki te naa ko neex ma loolu tërbiye la loolu ba tey man mii di maam Balla sëñ Abdou Khadir Samb mii sëñ Xaadim Cuun sëñ Ibrahima Gueye defalagu ko sëriñam rakki defalagu ko maanaam mag man daam yoo xam da koo ngoor téye ko ba léegi amul ci yoon yi te boobu ñu ngi ko wax sëñ Ahmadou Bamba Sall Ahmadou Bamba Sall lu doy waar moo ci nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy sëñ bi ndax it Sëñ Tuubaa ku doy taalibe bi daa am solo iraada li tax mu ni képp ku ma xam ba pare bàyyi ma tuskare ñeel na ma xam na moom li mu yor mooy kat mooy lan moom Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa da ko teel a xam nag booba maam Anta Njaay ngi dund du ma tur waaye waa nangam naa ko laxasal te sàlli te génn nangam lu ko may nga gàlle ndax du ma tudd barab yooyu ndax loolu barab yooyu loolu looy teggin yoon yi léegi daa am dafa interdit yoo xam ni kenn du ko wax waaye sëñ bi daa njaboote ñëpp waaw waa nangam naa ko laxasal te sàlli te génn sàngam lu ko may nga gàlli booba situation loon boobu mu bañ kon ba daa mokkal rek moom commencé am xam-xam la commencé tërbee ku baax sëñ bi sonal ko lool nag sëñ gaa ngi dégg sëñ bi bëgg ko nag mas naa dikkal sëriñ bi naa ko ñaas ma booba da koy xamal ne ko noo ma def baax na boobu maam Anta Njaay ngi dund ñëpp a ngi waaye mu ne ko noo def baax na mas naa dikkal bi naa ko nos ma bënnal bakkan bi may sa mbaarik sëf ma yooyu tërbie la woon ba léegi tëli bi wax gu ko moo tax Sëñ Gaawaan nekkat Cheikh Ibrahima Fall dañoo bokk ñoom ñaar ay ses loolu day ci ñëw insha allah ndax tëli bi googu Sëñ Gaawaan teel a bàyyi xel bi sax Ibrahima Fall ñëwee da koo sof mu jàll dañoo nduroo aw doxin moo tax ñuy ay waay xam naa dama sëñ Mame Balla da doon nuyoo rek kon nuyoo baa googu da doon nuyoo rek tabarakallah moom ak nuyoo la rek ngir laytaay jotaay bi waaye kon da nga ci dégg ne kon suñu Xaadim borom Gaawaan dafa gimmi rek moom dëgmal sëriñ bi kon dafay mel ni Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu waxoon ci sëriñ bi moom daf koo dal li ma noonu sëñ Tuubaa suñu moom da koo teeleyee mu teele yow daa mel looloo ko dal moom ci borom Gaawaan xam naa du ma def benn taxliix nag damay daal di ñëw rek ndax jotaay bi ni mu bindoo damaa bëgg bokk yi gën ko mën a teewlu bu baax a baax suñu Xaadim day mel ni déglu nañ sëñ Mame Balla Gueye dikkal nañu laytaay nañu ganeek borom jamono sëriñ Gaawaan waaye tamit dikk na aslëf ci wàllu ñàngam ba lal aslëf ci wàllu taribe gi xam naa foofu laa lay bàyyi nga nuyu rek nga duggee foofu su ko defee incha allah ñu mën a wéyandi waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. Serigne Ibrahima ñu ngi lay nuyu. bu baax a baax. di nuyu itam Serigne Jilim ji sameet bu baax a baax.
di nuyu nag nuyoo bu yaatu Serigne Mame Balla Gueye mi nga xam ni moom la jàkkaar lool te mu jógee Darou Salaam ñëw def nuyoo bu neex a neex nuyoo bu rafet wallaay wallaay ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko jox nuyoo xalifa ba muy Serigne Abou Mouhamed mu nga xam ni ñëpp ko bàyyi xel muy ku baax di nuyu njabootu borom gaawaan gépp di nuyu cheikh yeeg taalibe yëpp nag di nuyu borom kër gi sëñ Aliou Thion di am mbégte lool ci ni nga xam ni na la ubbee jotaay bi nga xam ni fi mu ne bu ko yemoon fii sax nit ñi liñ ci jël rek dañ ci mën a jëlee loo xam ni dañu xam ni borom gaawaan ku ñuy joxañ la te ci boo gisee ci njalbeen gi wax na bi mu gënee jamono Poroxaan nga xam ni foofa lañ ko daal di booleeg moom booleeg googee moom dafa mel ni da ko daal di yëgan booba waaw xam nga loola kon moom yëg na ko di ko dund ca ndaw ga moom la toppan ba mënta bañ a gis sëriñ bi loolu lu am solo la ñaareel ba tam wax na ki nga tuddee muy Cheikh Sidi Mokhtar Kunti yu mu mag moom nga xam ni kenn ku nekk xam na ci téere yi ni mu meloon ci diggam ak boromam nekk nitu yàlla ko mag a mag nga xam ni moom la ko sëriñ Mor Anta Sali tuddee mu nekk jàmbar joo xam ni am na téere bu tudd Fatul Wadoot boo xam ne boo ko ubbee moom Cheikh Sidi Mokhtar Kunti da nga fekk ay melokaanam ba ni mu génnee àdduna bi su àllarba ci jumaadal ula ci juróomi fan ci jumaadal awla la génne àdduna waaye gis nga ni kéemtaan yooyu dafa ñëwaat ci maam Cheikh Anta leeral na ko léegi moom itam ñaareel ba mën nga del si ba tey ci ñaar ñi nga xam ne ñoo seq borom gaawaan muy Serigne Momar Anta Sali ak maam Anta Ndiaye Mbacké muy maam Asta Walo wax na ko léegi ndax moom maam Asta Walo la tudd waaye maam Anta Ndiaye la gën a siiwee ñaar ñooñu nag dañuy ñoo xam ni dañoo nekk ay doomu baay fi mu ne Serigne Momar Anta Sali magi maam Anta Ndiaye la waaw dégg nga ko magam la ci moom kon ndijaay la ci borom gaawaan moom Serigne Momar Anta Sali ba noppi nekkaat way juróom looloo waral borom gaawaan ci rakki Bambay jaamam jaam sa yi la jàmbaatin gis nga kooku juumut loolu ci mbokk gu jaxasoo gi la mbokk googu dafa am solo maam Anta Ndiaye nekk koo xam ne yàlla da koo yee ba noppi mu amoon cër wax na ko borom xam-xam la woon bu am solo gis nga ni mu ko daal di teel a jëlee lépp jël ay takkaay moom it noonu ko suñ Musaa waxee rek noonu la ko waxee ci téere ba daal di koy jox léegi di ko sàkkul barke te wax na ko rawatina kam doon sàkkul barke moom it junj na ko ni fa mu tegal maanaam ittiyam ak bëgg-bëggam ba tey amul jigéen bi fa teg bëgg-bëggam te la ko jiitu boo ko xoolee gis ñu woon ko teg bëgg-bëggam ci amee noonu doom ju mën a am boobu itte nga di ko sàkkul loolu jafeñ la kon loolu jagleel gu réy la wax na itam ci njàngum alxuraanam fi mu jaar ba nit ñëwee bal yooyu yëpp duñ ci jekki ñëwaat ndax mi ngi ci téere yi kon suñ Maam Balla leeral na foofu leeral gu am solo ci kéemtaan bi nga xam ne def na ko ci ba mu nekkee ndaw ba tey day wane ni borom gaawoon dafa ëndaale woon cër boo xam ne cër bu mag la waaw cër la bu réy boo xam ni dafa ànd ak moom ju màgg rek waaye am na lu ci nekk daf ko daal di wane ndax ni ma koy faral la waxee yàlla mën na def ci yow kéemtaan boo xam ni mën nga ko wane ndax du jomb na nga nekku ndaw sax mën a wane kéemtaan bu ko feeñale ci benn yonent rek mën na ko feeñal ci koo xamante ni du nekk yonent waaye nag dina mën a indi lu mel noona ndax ginnaaw yonent Yàlla Isaa dafa gane jamono wax loo ko te ba mu noppee waxaatul boobu bañ ko yónni wat loolu mooy wane ni borom gaan bu amee at yooyu itam di jaar ci mu tax di xuus di jàll loolu kon des na ko mën a nagul ndax kéemtaan bi yàlla defoon ci moom la moom borom gaawaan mu daal di jàng alxuraan yi teel koo mokkal lool te loolu itam wax na ko jagle gu leen yàlla jagleel la ndax ahlu Mbàkke suñu borom da leen a mayen alxuraan démb ci maamam lu jiitu Sëriñ Tuubaa boo xoolee ci ki nga xam ne mooy alxaaji Muhammad ibnu Abdallah ibnu Ubayda Rahman al Alabi ci téerim bi ma nga cay wax noonu ni Sëriñ Momar meloon ci bind alxuraan ak maam ya ko jiitu woon nga xam ne duñu xool sax maanaam téere bi te dañ koy bind dara du yàqu bu ñu noppee kenn du ci defaraat dara kon loolu moom lu ñu doonoon loo xam ni dafa nekkoon seen cër ñoom waa Mbàkke wax ne ñi mu ko jox ñu jaar ca ba ñëwaat ci sëñ Daam Abdourahmane Lo nga xam ni sëñ Daam Abdourahmane Lo mi ngi gën a jamono 1854 wax na ko borom gaaw ñëw 1866 kon sëñ Daam magi na ko 12 ans gis nga diggante boobu mën na ca jaarat ba mu fa ñëw loolu kay mën na waaw ndax dañuy bàyyi xel ni sew ngi foofu ah wala suñu xaayam diggante soos waaw nga xam ne ñoo rëy itte waaw dañoo rëy itte maam moom daal dañoo rëy itte rek waaye lépp rek boo xoolee ci lettre boobu nga xam ne doon naa ko wax keroog rek nga xam ne Cheikh Bamba moo ko doon wax ca way woowa rek dafa duggal ci biir boobu naan suñu borom maa ngi leen ñaan njabootu sëñ Momar Anta Sali gépp di sama doomi sëriñ ñu nekk ñu bokk ci gaay yu baax yi ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ba noppi kiilu nekk ñu texe loolu moom dafa daal di wuyu moom kon joxoñ boobu moom sëriñ bi la ko doon yeesalaat ci seen kaw rek waaye yàlla mayen na leen ko kon loolu rek ab cër la jaar na ci sëñ borom Saam mi magam
dégg nga ko te Cheikh Ahmadou Bamba jaar na ci borom saam kon gis nga ba tey ñu bokkaat fu ñu jaar loolu tam lu cër la bu réeré ndax daana wax moom Cheikh Ahmadou Bamba ni ku bëgg alxuraan joo xam ne day mel ni la ne ca law ay mahfuz na nga dellu ci borom saam kon loolu bu ca jaar dikkaat na ci loolu kon ñoom ba tey du ñu bàyyi benn baat ci alxuraan jooju loolu daal cër la boo xam ni suñu borom jagleel na ko borom gaawaan na ma waxoon kenn laay waxaat rek ku mel ni maam Balla Gueye xam naa ni li mu yor ci biir bari na bari bu maa ngi ko bëgg a indi mu yulli ko ndax loolu day mën a dolliwaat bu baax a baax kon gën koo bàyyi mu yaatal waxtaan ni sax moom gën a neex ndax ba ñu àgg ci kanam nga xam ni borom gaawaan bari na fu mu jaar ba naaree gànnaar yi sax dañ ko way waaw way nañ ko xool nga xam nga yem ko way te al am jëdu la waaw ka nga xam ni moo gën a tedd nga xam ni da koo def foofa waaw ma ngoog moom la ko def loolu laa nu bëgg a indi léegi moom la ko def ba ci aw xadu itam noonu la ko defal ñoo bokk nu leen liggéey nga xam ni da koo ber jamono bu nekk kon kooku tam nekkat na ku ñu bawoon xel te nag dafa wax ni ku siiw la woon noonu nga xam ni ne la Sëñ Musaa Ka bañ ko tuddee turam dafa siiw si loolu dafa am lu ci yàlla doon ndam booba kon borom gaawoon daal kenn la woon koo xamante ni daal Sëñ Ibrahima li ci Sëñ Maam Balla rek tabarkalla jërëjëf Sëñ Xaadim Cuun xam naa dinaa ñëw ci kanam tuuti ci Sëñ Jili Abdou Khadre Sëñ Jili moom daa mel ne tey moom daa dellu daara ja gis naa yoo xool Sëñ Maam Balla di reere xam nga moom daa bëgg ndaw la mu yitte waaw maanaam tey ni mu bëggee xam-xam d'accord da nga koy seetlu bu borom xam-xam di joxe xam-xam lu ñu mën a jariñoo waaw da ngay gis mbégte moom te loolu dama gis ne day feeñ ci jotaay bi tabaarakalla loolu ñu ngi ci amaan mbégte Sëñ Jili man tey moom damay liñ naan damay joxe ako delloo rek damay ñëwaat ci Sëñ Maam Balla su ko defee day mel ni Sëñ Xaadim def na tax lii bu am solo xam naa ci kanam Sëñ Jili dina ñëw ci ñaareelu tom bi day mel ni kon moom yaakaar naa lu jëm ci gan ak jamono Sëñ Gaawaan moom leer na ak ci ñaari wajur yi mu feeñee yu tedd yi mu feeñee te ñëpp xam ko te Sëñ Xaadim jaaraat ci waaye yaakaar naa fi mu jaar ci wàllu njàngan ci fi mu njëlbeenoo ba fi mu mujjee ci ku baax ki gannaaw bi mu ñëwee ci Sëñ Mamoor Jaara borom saam dikk nga tamit as dëf ci li nga xam ne moom moo jëm ci lenn ci wàllu tarbiya ak sëñ bi ni mu ko bàyyi woon xel maa ngi dégg nga naan sëñ bi da ko sono waaye sëñ bi daa mel da ko yittewoo woon waaw da ko bàyyul benn saa ngir dafa am lu mu war a liggéey ca kanam léegi xam naa dañoo bëggoon nag nga jikkul ñi lenn ci ay jikkoy sëñ Gaawaan maanaam ba fekkoon am na leneen lu la gën a yéem ci ay jikkoom ndax xam nga nag day mel ni garab bi gën a màgg te gën a tedd ci doomu aadama mooy jikko ndax moom lañ te tàggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon day mel ni njàng meeg yëpp day dugg wàccaayu tawu jikko yi nga xam ne mooy jikko yi gën a tedd kon lenn ci ay jikko yi borom Gaawaan dañ sëñ Maam Cheikh Anta dañ bëggoon ngir ñu ko ñu doog a dikk rek sëñ Jili incha allah jërëjëf Serigne Ibrahima jàppal ne moom dañuy cof-cofee rek ndax jotaay sëñ Gaawaan moom benn tomb bi rek daanaka moom xajul ci ñaari waxtu dëgg la jërëjëf Serigne Ibrahima Cuun ni nga ko commentaire am na solo lool Sëñ Xaadim waaw Sëñ Xaadim am na solo lool di la sant baax di la gërëm jërëjëf lépp yow la sëñ Ibrahima li nga wax ci sëñ Jili jërëjëf moom tam suñu idole la xam nga daje woon nañ te tey siir ba yaa ngi koy fàttali tey siir ba bu baax la actu fodo xam nga sëñ Gaawaan jikkoom li gën a doy waar ci jikkoom Sëñ Tuubaa moo ko wax Sëñ Tuubaa ci boppam da ko bindal tolloog ñaar téeméer leetar sëñ Jili loolu doy waar keneen amu ko kay waaw bu Musaa Ka wuyu woon it mu am jaloore te borom jaloore ko jox jaloore Sëñ Tuubaa waaye da wax ni seex li mu yéene boppam la yéene ñëpp Sëñ Tuubaa moo ko wax Sëñ Tuubaa moo ko seeral daan neet seex de kaana zahidan te dëddu àdduna Sëñ Tuubaa nee na kuñ wooyee tur woowu tagg nañ la ci tagg wi gën a mag ci tagg yi ci Masaalikul Jinaan bëgg dee mu sëñ Cheikh Abdou Khadir ñëw na Daaru Salaam ci woote bi rek di ko nettaliwaat mooy bi mu ñëwee njaareem moom ci Gaawaan sol yéree dara comme yéree Baye Jili Abdou Khadir Samb yi si bi daal dama bëgg ñu laabal barab bi mooy kees gi ñëpp wuti lu ñu def mbalit maag Sëñ Tuubaa ko xam keesam day set léeg-léeg ma dem gi sëñ Dan Sëñ Lahat ndax dafa jow sama daara encouragé ma ci alxuraan ma xam lu rëy la waaye boo demee këram googu ci yoonu ali yooyu ñu ngi koy layee loolu nag Sëñ Tuubaa noonu laan defee keesam yi
loolu damaa delluwaat njaareem histoire njaareem maanaam boo gisee sa xel day dem ci kër gu mag moom. kër gu mag waaye wilaay ci liwér yow xam nga foofu bi ñëpp wutee luy bagage bu ñu sonnee mbalit ma si Gawane daa ubbi daa génne sumi daraaji mag gi tonni ci mbalit mépp tóori bi gaa yi ñëw fekk maanaam lépp set bi ñu laajtee mun leen Cheikh def na ko mun waa bëgg ngeen xam ni man lay wane waaye ko dëdd àdduna la si Mbàkke Buso bind na ci xalimaam si Mbàkke Buso nee na ko tawe la te tawe jikko yi rafet la daal ne ku tabe la koo xam ne tab gi du ci xool xarit du ci xool maanaam noon xarit bi koy taggat noon bi la yamale ci joxe loolu ba tey yombul jamono ji gaa yi dañ naan fa kullu man yëggaga nii fa yëggaagu si dan laa dégg mu koy wax nee na si dan laa dégg mu ne am na moom wax noonu ku ma yëg rek fa yëggaagu si ngaar moom kooku moom daw def loolu moom ki ko yëg ak ki mu yëgul moom si Mbàkke Buso wax loolu si Mbàkke Buso moom mooy muftil umma waaw walaay awil murida ma muridiya moo bind loolu ku sëñ gaan fonkoon la nag sëñ Omar Buso doomam xalifaam boog di sëtam ku bëgg sëñ gaawaan la bi may ñëw léegi nee na ma sax dinaa dugg loolu ma ko fàtte woon ndeysaan xaw ma nag mu wax na ma ko léegi waaw sëñ Mbàkke Buso nee na dafa tabe tab goo xam ni noon beeg adduwu beeg sadiq bi la ci yamale loolu ko salikat day mel ni yombul ku la kon kaana saxiyan daa tabee woon lool am na ku ni wa ma mayasal ahbaaba aw man lahu xibba gaawaan soppeek ki ko bañ la yamale ci jox moo tax te loolu it war nañ koy royewaat ci moom waaye nekk jullit nit koo xam ne mu ñaa kon la ndax nee na li ma traversé gi sëñ bi Mbàkke te Mbàkke ja bu baayam nekkee Mbàkke ak yaayam bu wutak Mbàkke gi suñu tubaab bàyyi ko Mbàkke Kajoor ñëw mais Mbàkke gu njëkk ak Mbàkke gu mujj gi li ma dégg su ma doon woonu muñkat di def maanaam sabru du ma ko am kon kaana sabuuran ku mën a muñ la moom si Gaawaan waaye nekkoon maanaam muxlis daan sellal lim joxe lépp buri woon tubaab yu ko bind ak sëñ Musaa Ka doo gis maanaam fu mu bind ni joxe naa nangam kon nekkoon nag ku daan tawxiid maanaam di bennale mbooleem turux yi xam nga bi mu naan sëñ Musaa Ka damaa bëgg nag sëñ Babacar kere bi suñ Gaawaan jaali jee keroo 1922 Tiwaawan àgg si Abdou Assis Si Siñoor nee na sëñ Gaawaan seen bàyyi sëñ Babacar nee na ko sëñ Gaawaan bi mu ñëwee kere dañu ko Babacar damaa bëgg xadra tijaaniya muy tariqa tijaaniya nga jëm koo téye nag liggéey ci loo xam ne ku tudd ko faas rek tudd leen yéen kii fatara njaal mi di aayoo ko naaw kaay nekk ko murit waaye dama bëgg nga liggéeyal nag kii sa bàyyi doon liggéey bu wuy ji boroomam nga fexe yéen liggéey ma boo liggéey fu ñu tuddee waa faas rek tudd leen te léegi loolu am na yaakaar naa nee na sëñ Babacar nee na jëmmi isaar googu wala boog woyof googu ak sellal googu ak yéene li mu yéene boppam ñeneen ñi nee na ci la waxee ay njabootam yëpp sëñ Cheikh Tidiane ak Abdou Assis ñoom ñëpp ne leen naa bëgg ngeen roy ci mbaax ak sellal ak bëgg li nga bëggal sa bopp nit ñi seen bàyyi Cheikh Anta loolu kaset la kon kasadika kon day mel ni daan na yaatal te loolu jikko ju am solo la ci doomu aadama ginnaaw bi mu nekkee nag muslim xaqan sëñ Gaawaan fi ñu dollu maanaam nitug sariya la te loolu gars yi duñ ko waxtaane wa umruhu abada rabbahu salaam madfanuhu maqbaduhu daaru salaam si Gaawaan daan na tere sax maanaam ku weesu ñeenti gor loolu leer la te it daawul nangu kuy tañax daa bëgg ñëpp gaa yi jàng si Mbàkke Buso kere bi si Gaawaan da yóbbu ay doom ñu jàngi Màkka si Musaa Ceddo suñu saam si Mbàkke Buso la woo ne ko damaa bëgg nga dénkal ma sama ñaar ñii ngir ñu dem Màkka jàngi ji fa diine ja ji wàccee ñu jàngee fa diine waaye rek yow sëñ Mbàkke yaa leen di dénk sëñ Mbàkke ne leen sëñ Mustafaa yak seen saam seen bàyyi leen di daa bëgg ngeen jàngi ji diine ji Màkka waaye nag da ngeen xàmmee culture ak xam-xam sëñ Mbàkke bu sol xam-xam bu am solo la foofu aada ak xam-xam sëñ Mbàkke ne leen bu ngeen àggee jël culture naare bu ngeen ñëwee du ngeen liggéey fii dara te loolu moo bari jamono ji
moo si Moussa Thierno ki dàq bay ci Sénégal moom la ñu ngi seere njabootam bu baax a baax si Sam Gawane xoole ñoo njëkk a jàng ci murid yi génn dem Màkka te ñoom amuñu lenn culture naar yu ñuy ëpp maam proposé doomu aadama yooyu dem nañ te naar bi ñu waaye taxul ñu naare taxuñu naare Sëñ Tuubaa rek la ñu bàyyi xel ci lépp kon kooku kon day mel ne que saalikaat Sëñ Gaawaan sariya boobu kon nekkoon na jullit xàqan ñaare baat sëñ Sidi Muxtaar ka nee na si Moussa Thierno moo ko ni Sëñ Gaawaan moo ko ni Sëñ Tuubaa moo ko ni Iblis damaa xuri ñetti xuri benn bi gars yi nu ñoo jàng moo war mu yóbbu ay doomam ba gars yi xam ne murid gi njàng ci la bokk te si Muntaxaa leeral na loolu jamono jii li ñu bëgg a ubbi yaa nañ ci àgg ak jàmm te mu jiitu ko ay ati at mu ne aj màkk gi Sëñ Gaawaan sëñ bi ba Sëñ Tuubaa demee géej ba am juróomi at Sëñ Abdu Xaadir du sorey 1899 du ko sori 95 la dem bi amee daal ñeenti at daal juróomi at booloo Sëñ Gaawaan am yéene dem Màkka am moyen te booba li yëngu bëriwul ba daam amee juróomi at maa yomba ak i Konaakiri ku nekki làmb ñuy génnee taalibe murid yi Tuubaa ngir bëgg lislaam fay yëgal ni boobaa sa Bamba fa mu ne junni jox tubaab bi ngir bëgg a dégg Bamba ngay nekk faat boobu kii xamul Sëñ Tuubaa fu mu nekk sono faat isénage maam Ceerno sa waay ji demagul ndax newoon na mooy dugal ci bàmmeel Maam Anta Njaay it ni Sëñ Gaawaan test bu leer la moo ne moom woon balaa ngaa faatu da nga fekkee yoonu meññeetu yoon yi te man faatoo guma Maam Anta Njaay wax na ko Sëñ Gaawaan sëñ Ibra Buusa Mbirkilaan moo ni moom xam gis na Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa moom ne bekk fekk na jotaay boo xam Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa ñoo toog loolu ba tey image la son la ñu ngi siyaar baax Sëñ Xaadim Buusa doomam fekkee woon na ko mi ngi koy jël Sëñ Tuubaa dañu Soxna Anta Njaay ni nga teelee dégg Soxna Jaara tellement déggloo seex balaa ngaa faatu ñaan naa yàlla nga fekkee meññetu yoon wi may liggéey Maam Anta Njaay daañu Sëñ Gaawaan sa waay ji demagul ndax ne woon danaa ko fekkee te yoon yi taxawagul tabarkalla keroog la Sëñ Gaawaan tàggu keroog la tàggu Bàmba yoonu Màkka mu naa ko toogal muñ bindal ko dénk waqat xafisu najla cheikh yi sarra gi nga waxoon léegi loolu Sëñ Gaawaan la Sëñ Tuubaa adressé lettre bi muy jeexal mu ni yaa ayyuhal kabiru yaa muhammadu kulli suxaarika maan fa taxmadu kon sariya fi loolu gars yi dañ koy tëb waaye moom sariyatique la woon moom Sëñ Gaawaan loolu dañ sunni la woon it ndax lettre boobu dañuy képp ku topp sunna boo lëggee na la leer ne dañ naa ci waaxeen wa baatinan falaa yelu mën na illaa nafsa kon sunni la woon tasawu foom jaag waare waag xadis ja xoromu gaag sempele gaag xayteem ja loolu gars yi yaakaar Sëñ Gaawaan duggul sori loolu mu tax kon jikko ji mooy jikko ji nga xam mooy muslim xaqan waaye nag muuree ko nag taaralee ko murid saadiq ndax kullu muridin saadiqin muslimun fa muslimun waaye nekku na walay sa kullu muslimin muridan déedéet jullit bu nekk murid saadiq bu nekk muslim xaqan la waaye nekk jullit bu nekk murid saadiq nga moom leer na loolu moom lu jar a saraa la sëñ ji xam naa dañ ci ñëwaat noonu la mel moom dañ taw foofu sëñ ji li mu wax ni lu jar a saraa la damay faral di dégg xam naa defe naa dinaa ko dégg ñu mel ne sëñ ji li dañuy wax ne balaa nga mën a doonu mbër da nga doon jullit waaye lii moom leneen la moom xam naa léegi li may def mooy sëñ ji li xam nga ponk bi mu dikk dafa am solo muy jikko xam naa dama lay bàyyi nga nuyoo su ko defee yoo laay bàyyi nag nga duggal ñu ci laata ñoo dugg ci kii waaye mën nga ci xuus sëñ ji asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Seydina Ibrahima maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax di nuyu sëñ Xaadim macha allah nga xam ne loolu mu sof ci kàddu yi sëñ Maam Balla am na solo lool sëñ Maam Balla moom it ñu di ko nuyu bu baax di bég loolu nga xam ne nii rek lañ ko bëggee ndax mbir mu ne la da nga koy jox ku ko xam nii mu waxee ku ko déggee xam ne maîtriser na bu baax li nga xam ne mooy tomb waxtaan bi Maam Cheikh Anta waaye nii mu ko tàmbalee sax dafa am solo ndax Maam Cheikh Anta boo ko dee dégg ñu bari nii mu
mu ko waxtaane duñ ko waxtaane noonu ñoom wàllu joxe bi rek xam nga nit ñi ñoom dañoo bëgg xaalis maanaam xaalis bi rek la ñuy wax te fekk na xam-xam bi moom moo ko jiitu mu wax na ni mu jànge alxuraan duñ ci dellusiwaat ba ci xam-xam bi ba sax lettre bi yooyu nga xamante ne bind na ko ni mu waxee rek nga xam ne ku amoon xam-xam la su ko defee nag bu ñu ñëwee nag ci wàllu jikko yi jikko moom mooy lépp yonent bi dafa wax ne xayrukum ahsanukum xuluqan nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci yéen jikko ba gis sa mu wax ci lu yéeme ne danga gis sa nit ko xamante ne du bari xam-xam du bari sax lu muy jaamu yàlla waaye jikko ma rafet ba tax bu ëllëgee yomal xiyaamati dana ci am ay tolluwaay yu kawe loolu am solo la wala li muy firi rek mooy nit ki kon mën na bari xam-xam lool jikko ju du rafet du jariñ mën na mel na kuy jaamu yàlla bari lu muy këpp-këppal ak woor ak yooyu jikko ji du rafet du bari njëriñ waaye jikko moom bu nekkee ci nit ki bu rafetee rek moom lu mu laal lu mu tuuti rek suñu borom da ko koy nangul moo tax mu tàgg woon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tàmbalee ko nag ci lu jafe mooy li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko sa morom yonent bi sax daf ko lëkkale ak gëm yàlla gu mat dafa nekk ni dafa ne gëm yàlla dafay yéeg di wàcc mu ne nag laa yakmulu imaanu ahadikum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsi nee na seen gëm du mat noonu la ko waxee feeg rek li ngeen yéene seen bopp moom ngeen yéene seen mbokkum jullit sëñ ji xam nga ñuy def incha allah dañuy fas yéene ànd ak waa Rési ci page publicitaire su ko defee foofu nga taxawaloon ci wàllu jikko foofu laa bëgg mu sof incha allah kon xam naa ñu dem Rési jël page publicitaire dellu soit incha allah رآني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na wajalilaayi maskani Touba baat misrasmi abijaayi xayri manabaat Sëriñ Touba liggéeyal ko warteef la ci ñëpp ku ko bëgg liggéeyal ci xam-xam ak yarub ndaw ñi ci wérgu yaram ci néew ji doole yi ci mbedd Touba yi ci leerug Touba ci ndoxum naan mu sell bi si wutal ndaw ñi am xëy da ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA maanaam ñaari téeméer dong. benn bu ne rek ñaari na fexe fi ñaari téeméer. na ko jëpp dégg ba mo yëpp nañ ko dégg. fukki murid saade ak juróom-ñeent yu ko yéene te mënuñu ko ma joxeel leen mu ak ñoom ñu ngi nii. wajalilaayi maskani Touba ca murit weer wi dee na bu kenn des bul yem ci yow dong soñal ñëpp bu baax ay ca murit Touba ca kanam weer wi dee na wajalilaayi maskani Touba baat misrasmi abijaayi xayri manabaat ndigalul sëriñ Mamour Anta Sali Mbacké xalifa Cheikh Massamba Mbacké ci kilifteefu sëriñ Ahmadou Mbacké jëwriñu sëriñ Moustapha Mbacké moom Cheikh Massamba jaar ci rakkam jëwriñam sëriñ Cheikhouna Mbacké ibnu sëriñ Moustapha Mbacké Massamba gannaaw kàddu yi cant yu ànd ki ngërëm ak i ñaan jëm jabootu sëriñ Moustapha Mbacké Massamba di rakk yi ak doom yi ak jarbaat yi ak sët yi seex yi jëwriñu dayri yi ngir seen pëstef ak seen i taxawaay saa yu ndigal ñëwee ci kër gi sëriñ Ahmadou Mbacké jëwriñu sëriñ Moustapha Mbacké Massamba jaar ci rakkam jëwriñam sëriñ Cheikhouna Mbacké ibnu sëriñ Moustapha Mbacké Massamba ñi ngi leen di fàttali addiye jënu baaxoo dajale at mu jot liggéeyub Cheikh Massamba Mbacké bu nu war di jébbal Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké Khadimu Rasul sëriñ Ahmadou Mbacké di ca soññi boppam di ca soññi njabootu sëriñ Moustapha Mbacké Massamba rakk yi ak doom yi ak jarbaat yi seex yi ak taalibe yi di soññi jëwriñu dayri yi ci réew mi ak bitim réew bëgg nu farlu ci te fonk ko te waajal ko te lu nu ci mën ñu def ko lu nu ci mënut nu jéem ko te kenn ku nekk ci nun fexe ba fa mu toll woon daaw mu romb ko ren ngir sëriñ Touba tànki kanam rek la am bala ñoo àgg ci juróomi fan ci weeru février 2023 liggéey bi aju ci kër sëriñ Moustapha Mbacké Massamba lépp daje mu jébbal ko jëwriñam sëriñ Mamour Anta Sali Mbacké jëwriñu Cheikh Massamba képp koo xam ne dangaa jege mën ngaa ñëw ba ci sëriñ bi nga jébbal ko sab liggéey koo xam ne nag dangaa sori mën ngaa woote ci numéro yii am na Orange Money am na ñu Wave 77 634 83 83 77 287 04 47 77 334 99 24 77 533 15 23 78 016 71 16 77 550 14 97 77 565 80 87 ubbi nañu ab compte ca Orange
Africa Bank képp ku mu neex mën na faa jaarale sa liggéey numéro code bi SN 123 numéro compte 17 40 304 349 810 01 0105 murit farlu leen jëf ndigal jël kubéer di ba koy ngërëm dong nga fii tax di góor murit buy dagaan aw sasam wërta booy ndigal addi yaay ar xolam duñ ko ñaay murit sopp sangam dëggal tey siyaar te lay am pajog aajo farmel ne boor murit dëgg day farlu tey xeñtu mboor makangam ya jaar am ngërëm dootu réer murit pas-pas ak dëggu sellal yitteem de sellal yitteem dal di raw say moroom sëriñ Ahmad jaajëf dangaa doon mbaax sa baay yeeg sa maam say cosaan dooni seex sëriñ Ahmad Seex Moustapha mooy sa baay di jàmbaar ju am jom ju kenn mësta ñaay doonoy Seex Masambay ndigal nan ko aar ku xës am ngërëm ab cëram faw xa nguur na buur may nu xéewal yu raw mbambulaan fi dunya wa uxra ci barke Qur'an xam sa diine am sa million di ànd ak yéen ay bis yu ne laaj ak tontu ci xam-xamu diine ku ci bëgg a bokk nag mën ngaa jokkoo ci 88 628 19 00 88 628 19 00 de 9h à 16h xam sa diine am sa million di ànd ak yéen ay bis yu ne laaj ak tontu ci xam-xamu diine ànd ak mbégte ak divertissement xam sa diine am sa million laaju dëppook diine la ànd ak ay millions yuñ ciy séddale képp ku ci bëgg a bokk mën ngaa woote ci 88 628 19 00 di juróom-ñeenti waxtu jotee di 9h ba 16h ci diggante boobu xam sa diine am sa million. عبدا خديما فاز بالآيات أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا حزت حياة لا ترى لغيري. jërëjëf mbokk yi ñu ngi jaajëfal bu baax waa régie di jaajëfal mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci ñu ngi ñuy topp ci seen émission Abdoulaye wa Xadima Rasulihi ni ngeen ko xamee rek tey jii ñuy waxtaanee ñu tedd di diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Anta Mbacké borom Gaawan radiyallahu anhuma ñu leen ñu waxtaanee dala ci nag Serigne Maam Balla Gueye mu teew fi ci turu commission culturelle bu kër maam Cheikh Anta waaye nag teew fi ci njiitalu Serigne Sam moom Serigne Guédé yaakaar naa wax na ko léegi ci njëlbeen ñu nuyuwaat bu baax nag Serigne Djili moom Serigne Abo ci ay taxawaayam ak yittewoo gim yittewoo xam-xam waaye nag yittewoo gim yittewoo jotaay bi di jaajëfal nag mboolem partenaires yi nga xam ne ñoo baaxawaan na ñun seen rajo ak télévision Lamp Fall ñu ci jiital waa Touba ca kanam ci njiital sëñ Abibou Mbacké moom Cheikh Amadou Fadal ak mboolem waa Touba ca kanam waaye tamit di jaajëfal baax suñu partenaire officiel ci seen émission Abdoulahi wa Xadima Rasulihi di Serigne Gaye Amar Nokoda moom it ñu ngi koy jaajëfal baax moom mi nga xam ne mooy le président directeur général ndax jotaay bi mu tàmbalee ba léegi ñoo moom ko ànd ñu ngi ko ci ndokkeelal baax ci turu mboolem ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal jotaay bi waaye tamit di fàttaliwaat ñëpp ndigal li nga xam ne moo bàyyikoo ci Serigne Mamour Anta Sali moom Cheikh Massamba ñu ñaan su borom gën ko fee yàggal te wéral ko muy dajale addi yi waa kër Serigne Massamba yi te ku ne xam ne ne daanaka waxtu bi nag daanaka jege na ndax le 16 février bi mooy jëmmi dajale liggéey bi waaye Serigne Ahmadou mi nga xam ne nag mooy sunu jëwriñ ci kër Serigne Moustapha dafa jeexe woon ab bu jëmoon ci juróomi fan ci weeru février bii gën ngaa yéex fukki fan ya liggéey bi war naa mën a daje kon loolu ñoo ngi koy fàttaliwaat bokk yépp di jotalaat ay cant yu bàyyi ko ci sëriñ bi ci mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne seen liggéey jot naa agsi ak ñi nga xam ne ñu ngi ci wàccaay ngir mën a jébbari seenub liggéey kon ñi nga xam ne bëgg nañoo joxe seen liggéey mën nañ ko joxe ba tey à distance moo xam ñeneen ci bitim réew wala fu ñu mën a nekk ci biir réew mi bu ñu wootee ci 77 634 83 83 liggéey bi dina mën a àgg ci sëriñ bi ci na mu gën a matale kon di ndokkeelaat tamit bu baax a baax sëriñ Mor Loum ci émission bu mag bi di xam sa diine am sa million yaakaar naa émission la boo xam ne mi ngi ci wàccaay bu mag a mag a mag boo xam ne bu ñu ci àggee incha allah bokk yi dinañ xam ne liñ doon yëgle agsi na kon ñu ngi koy bàyyiloo xel bokk yi mën nañ cee bokk bu ñu wootee ci 88 628 19 00 mooy numéro bi nga xam ne ci lañ ci bokkee ngir tàbb ci émission bu mag boobu ñu mën cee woote diggante altine ba àjjuma li ko dalee 9h ci suba jàpp 16h kon loolu tam ñu ngi koy bàyyiloo xel bokk yëpp xam naa kon dañuy dellu si waat rek ci sëñ Jili Abdoul Khadr Samb mu dikkalaat ñu rek ci fi mu tolloon ni mu ko waxee léegi te yontu saa sam waxoon ne jikko mooy li nga xam ne moo ëpp solo ci doomu aadama
ndax ki la gën jikko rek moo la gën su ko defee nag mu wéyal fi nga xam ne fa la taxawlu woon ngir li nga xam ne moom moo jëm ci jikkoy maam Cheikh Anta borom Gaawaan sëñ Jiili. macha allah nga xam ne kon sëñ moom daal da nga koy santaat bu baax. sëñ Ibrahima. di wax ni bi ñuy wax jikko yi boobu la njëkk a wax mu bokk na ci gën a jafe. ama wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa yàlla da koo tàggee woon. saxaaba yi nga xam ne ñoom ne njëriñ bu dee benn. attan nañ koo ñàkk. ngir seen mbokkum jullit nga xam ne loolu mooy li gën a jafe nag ci jamono. ama da ngay dégg ko naan sax njëriñ loo fekkee. waaye loolu moom bokkul ci jikko yu rafet. mu waxaat beneen muy azuhdu muy dëddu. nga xam ne dëddu moom dafa bokk ci jikko yi gën a rafet. ndax suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne suñu borom bi mu bindee àdduna. nee na da ko moom mi ko bind nee na da koo dumóoyu. wax na sax xadis bu xarum nee na da doon wax ak yoo. da ko ndax du ma la wàññi maanaam dindi ci yow maanaam benn laax bi. bu ko defee nga xam ne mu ne laax boobu. maanaam moo gën a rëy ci man àdduna. mu ne ko waaw boo ko dindee ci man danga may wàññi. xam ne kon moo yonte bi wax ni bu fekkoon ne woon yoo maanaam laafu yoo maanaam doon na dara fa yàlla. nee na kon àdduna bu fekkonte ne woon maanaam. noonu mu tuutee ba toll ne sax laafu yoo. nee na yéefar du fi naan guuxu ndox. kon léegi dëddu dafa am solo mu am na lu am solo lu mu wax. mooy Maam Cheikh Anta ni mu doon wanee sëriñ bi. nga xamante ni boobu ci wàllu solo mag ci wàllu yam doon am ak. nga xamante ni dafa am bis ñu laaj yonent bi ne ko ndax dëddu àdduna. bëgg àdduna mooy sol yére yu rafet daal yu rafet mu ne déedéet. nee na bëgg àdduna ci xol lay ne. nit sax du am dara ba gën a bëgg ñëpp àdduna. léegi sax nit def jëfi ku dëdd àdduna fekk bëgg àdduna la ci jub. nga xam ne kon yooyu dafa am solo mu waxaat jikko ju rafet nag nga xam moom moo gën a fes ci moom. muy asaxaawu. muy tabe. ndax tabe yonent bi sax dem wax ni. yéefar bu tabe sax du dem safara. wata sëñ bi mi ci mu layindu suddur. mi ngi ciy lim ñii dem aaraf. nga xam ne duñ dem àjjana waaye tamit duñu dem safara. nga xam ne dafa bokk ci jikko yi suñu borom. moo tax du lakk ko jikkoo noonu. tab nag ku ne xam na moom li mu ci meloon. nga xamante ne nii def na ci loo xamante ne nii ci yoon wi. waaye kenn mës a gis lu mu demee noonu. waaye xam nga mënoon na tabe sax du am waaye yàlla dafa defar nag mu am. nga xam ne sax jamonoom ku ko gënoon a riche. ci jamono amuloon. damay wax ne sëñ Jili Maam Cheikh Anta moom mooy saayiru sëriñ bi moom. ñaa mi ko quoi man noonu loola dama naan moom mooy saayiru sëriñ bi waaw nga xam ne moom boo xoolee photo bi nii rek te kenn waxu la dara. nga xam ne kii ku amoon solo la. oto duñ ci guddal dañ koy bàyyiwaat moom mu gën a xuus ci yëf yi te am na solo. tubaarkalla jërëjëf sëñ Jili ñi ngi santaal bu baax ci tànqli boobu tamit am na ci solo. ndax xam nga léeg-léegi sara bi am na solo. waaye résumé bi tamit dana dimbali ñeen ñi nga xam ne am na lu leen ci rëccoon kon ñoo ngi ciy santaat bu baax ci ni nga ko tënkee ci ñeenti tomb yooyu daanaka mu doon yoo xam ne yu am solo la kon nag xam na sëriñ Mame Balla Gueye xam nga sëñ Jili moom nag day sama mbokkum daara dañoo yàgg ma ak moom moo ra jotaay bi tubarkalla waaye xam nga ne dañoo war a ñëw nag ci li nga xam ne nag mooy dëgg-dëgg nag tomb bi ndax jotaay bi li ci nekk ci kéemtaan sëñ Mame Balla day mel ni biñ ko annoncé ba léegi ñu bari dañ ko toog di ko xaar waaw ba tax na ñu bari ñu ngi koy déglu fi ñu toll nii léegi moo tax nag léegi ñu bëggoon nag nga dikkoon ñu nag ci diggante Serigne Touba ak borom Gaawaan lan nga ñu mën a indil ci ay bind ci diggante boobu. jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye. Serigne Abdou Khadir jërëjëf. di siyaare bu baax nag Serigne Gueye Serigne Abo. mu ngi jotaay bi mu ngi koy bàyyi xel baax a baax ak ñu bari. seexi borom gaawaan yi nga xam ne sëñ Baara Touré. sëñ Abo Mbàkke mu sëñ Gud Maawoon mooy kilifaam. seexi sax moom foo nga indi ci dara moom balaa ñoo yëkkati moom. seex yi borom gaawaan yi. kilifa yëpp a ngi bàyyi xel jotaay bi. siyaare baax seen kilifa googu muy sëñ Abo Mouhamad. xëy na Cheikh Mouhamadou Mamoun ak soxna maam Anta Bakke mu soxna Maymuna Kubra. te doomu sëñ Gud Maamoun. xam naa sax doguma la waaye dafa am jotaay bu yéeme bu amoon diggam ak Cheikh Ahmadou Mountakha. mooy jébaleb addiya waa Daaru Salaam loolu am solo xam naa sax bu jotaay bi jeexee ne dañu ko jàllale ndax dafa doon jotaay boo xam ne ñun dong yi war nañ cee jànge lu bëree bëri ci diggante Cheikh Ahmadou Mountakha ak sëñ Abou moom Cheikh Ahmadou Mamoun xam naa loolu danañ ca ñëw ca kanam incha allah waaye sëñ Fallou Gala Sylla it moom ñu ngi koy nuyu sëñ Jili sëñ xarit ndax ku wax Daaru Salaam rek sa xel foo mu dem ci ko ak Baye Ibrahima Wade ak sunu jëwriñ jëwriñ ne ca kër ga wala dëgg la
sëñ Tuubaa diggante ma maam Cheikh Anta yu ci bari sëñ bi da koo bind xam nga leetar bi nga doon wax léegi sëñ Xaadim ana lu ko jiitu ci Mbàkke Bawal yu njëkk ja boobu maam Anta Njaay ngi dund sëñ Tuubaa ngi dund maam Anta Sali ma ngi dund sëñ Tuubaa booba sëñ mu Anta Sali da ko wax ne ko dama am ay gan Musaa Ka bind na ko bi nga ko waxee sëñ Tuubaa nag sëñ Tuubaa laa di waat maam Cheikh Anta ne ko daam gan yi yu fi ñëw ñi ni gani naar la am na ñuy wax loolu am na ñuy waxaat beneen version ci wàllu gan yi waaye daal gan la moom bi sëñ Tuubaa waxee sëñ Gaawaan booba te sëñ Gaawaan booba bàyyi ma waaye moom sëñ Tuubaa la jox boppam moom day war booba bàyyi ma ngi dund waaye sëñ Tuubaa ko naa defal muy def mu naa wax bàyyi mu bàyyi bi sëñ Tuubaa waxee nag damaa ku baaxee de suñu waajur dafa am gan te daa bëgg luñ teralee gan ñi si Musaa Ka mën loo ko bindee ci Marsiyaan bi ko sëñ Tuubaa waxee sëñ Gaawaan daa génn ci néegu yaay Soxna Anta Njaay jël fa ak fital gu am gànjar ci wàllu wurus si Musaa Ka la ko waxee si Musaa Ka ku yéeme la yóbbu ko Kayel daa jaay ko jaay as ba mu ci ba mu ko aw nagu rëy woocoon ka ab pël la ne nga womatal man nag yi ngi dem Sëñ Tuubaa boobu mu ngi kii njàngale meeg bindi ak taalif kamaa yaliiqu bihi ci jamono jooja bi mu ñëwee Sëñ Gaawaan jox ko baayam de daa ñëw wàccee nag yi ñu am fu ñu koy yeew mu woo ku baax ki ne ko day mel ni toppatoo naa as ndawal ku teel a xam Sëñ Tuubaa la waaw kenn du ko jàngal Sëñ Gaawaan ba si mu doon ku ñu xam ñi ne xam na ko moom te booba indiwu ko directement da ko am fu mu ko wàccee làq fi barab ko làq ne ko day mel ni am naa as ndawal bi sëñ bi ñëwee xool mag ñi jege woon jamono jooju mu wax nañ ni sëñ bi dafa yaakaaroon ni saaru ay ginaar la wala xar wala yeneen yooyu waaye jàpp ni ñoru Sëñ Gaawaan àgg na ci nag bi mu ko xoolee da koo sant daal di wax ña fa nekkoon nañ ko defar bu nga defaree ba àggal der boobu ko Sëñ Tuubaa moo taxaw de bi nga defaree pare der bi da cee taxaw moom Sëñ Tuubaa tiim der bi ne ko Cheikh maa ngi ñaan ci yàlla ni ma tiimee der bi sama tànk bi ni ma ko teggee ci kaw der bi ni ma ko tiimee nga tiim mboolem sag maas ku lu ji la si Musaa Ka wax na nga ko tiimee say maas si Musaa Ka ne li gën a garaaw bi mu ko bind moom Sëñ Tuubaa da ko bind ci lankar ju xong la ko bindee booba ngir xam ni jëf ji fi mu toll sëriñ bi waaw te booba Sëñ Tuubaa booba mu ngi ci darajee Ahmad Bamba Sall gi rek Sëñ Gaawaan bëgg googu la jiital ci Sëñ Tuubaa moo waral bi Sëñ Tuubaa ñëwee bu woote moom mu teel a adapté wu ndax tàmmoon na ko bëgg googu mu ko bëgg nag ba Sëñ Tuubaa ne ko maa ngi lay ñaan ci yàlla nga faw ko mbooleem kullu sang maas loolu moo jàpp Sëñ Gaawaan ba taxu mu bàyyi de ci Mbàkke ja àndaat ak sëñ bi dem ba yàgg mu jël ab leetar jël biggam ak maanaam xalima ak kayitam nekk xus bu saatanaa fii ma seex jëlal mbégte mu màgg mi i'lam anna allaha tabaraka wa taala sarafa anka fi hasi sana shay'an loolu nakira la yàlla am na lu la soppil lu mu la dindil ci at mii wasaabun sira fii anka kawnuka sadiqan fi xidmati leex yàlla tegge la lii seex dag maa nangoo liggéeyal te dëggu ci liggéey bi doo ko bind ne ko yàlla mu la teggil loo xam ni dala koo teggil ngir la da ngaa dëggu ci liggéey bi nga may liggéeyal loolu yaakaar naa garaat la sëñ jiiri leetar bu rëy la daa nekkoon nag mbir moom la yàlla teggil nag bëgg si woon ci yow dana jooyloo say soppe reeloo say noonu loolu mbir la ne ko Cheikh nag bu du woon li ñuy wax ni dënn gor yi ngay mën a capter secret ndax gor day mën a téye secret secret ku koy senn yi bari du gor wala boog yoru jikkoy gor nag bu du woon loolu Cheikh daana wax loo xam ni laa tazaalu tatafakkaru fii abadan
xamal na ko nag man moom maay sëñ Tuubaa foofu moom sëñ Tuubaa daa engagé na ko nag yàlla defal na la yooyu nag waaye nag bu du woon nag loolu daana wax joo xam ni dalay jaaxal dalay gëlëmal ci xalaat waa kenn du moom daal di intihaa daal di jeexal loolu te xës de lettre boobu bokk na ñi ko wane bokk na ci njaboot sëñ Masamba bi mu tasee bokk na ci si nga daa bari lettaram yoo xam ni yoon yi ku ne yor nga ci loolu ab diggante la bu am solo yëmu ci mas naa lettre boo xam da koo xam ne ko seex gërëm naa la xam nga nee na dangaa dëggu ci liggéey bi muy liggéeyal kon moo tax kon nit ki sëñ Tuubaa balaa ngaa nekk murit faaw nga dëggu sëñ moo ko seel dangaa dëggu seex waaye mu ne ko seex gërëm naa la ngërëm loo xam ni mer topp ci ginnaawam ndax jëf jëg ma jëfal moo tax foofu sax si Moussa Ka bi nga koy traduire moom bi nga koy traduire en wolof daa wax moom gis naa mu naan ko làq ngay di diwaani mu nga tukkee fa yàlla fii diwaan si diwaan ko doy waar la ne ko ngërëm li nag du man rek waaye yàlla mi mu bind nga may liggéey ngir jëm yàlla fa la bàyyi ko am ngërëm nag am ngërëmu yàlla wa ridwaan minallaahi akbar kon loolu diggante la bu xóot boo xam ne moo ko sëñ Tuubaa bind na ko waaye mu ci foofaat defal na ko fa lu am solo ci lettre boobu ne ko boo fi dikkee si Moussa da ko way ci wolof waaye lettre bi arabe bi dane ko boo fi dikkee boo fi dikkul ñoo xala yam loo ma def ndigal la foofu laa yam loolu grade la waaye tax maam si anta dérapé mu sa dérapé ñun tuba allamani ma kaana qabla xalqi man kaana li bi karim wa tuliq dañ ko boyal waaye musu def safaan nga am na loolu sëñ Tuubaa nag am na ko sëñ ne nag boyal naa la waaye toogu sëñ gaana ma sax def lu ñuy xebatee yooyu wàññiwul dara ci pas-pasam jeex na waaye yëmu ci bi mu moolee xasida yi digganteem ak sëñ Tuubaa comme boo ñëwee ji mu am ridwaanullah nekk maanaam murid sadiq moom sëñ Tuubaa moo ko nommé waaye du nit ñi sëñ Tuubaa moom yoon yi moom garaat yi xam ni muy garaatee nit ñi moom moo ko jox garaat yooyu te li may wax sëñ Abdou Khadir mat na 200 lettre mu ne ko seex xasida yi nga móol ak si ne ci ban xasida yi fi doo siñ gaawaan alu xasaayid dañ ko war di gëstu xam ne ki njëkk a móol awalu man tabaal xasaayid ko njëkk a móol mooy siñ gaawaan moom lañ gis Sëñ Tuubaa ne ko may naa la wasi turu boox fekkee bari nañu may it de moom da koo may siñ gaawaan si Moussa Saliou nee na si Axma Gaawaan si Moussa Saliou moo ko wax ne ko nee na ko Sëñ Tuubaa nee na ko seex bu may bind ca karam naa yasir rojo li Tuubaa wax mi nii waqi nii asal waraa wal tukkibu tey googu nee na Sëñ Tuubaa dañ ko seex yaa tax ma wax mu loolu tey googu mooy lépp normal lépp dox lépp am solo ne si Moussa Sall ne Sëñ Tuubaa dañ ko seex yaa tax ma wax loolu am na cër ci karam na cër la te ke gabon na ko téere yi nga mool agsi na ci man roode yeta maqbuula mool bi nga ko mool gërëm naa ko nangu naa ko kon diggante Sëñ Tuubaa ci xasaay yi digganteem sëñ ci xasaay yi ne ko waaye dafa jusiita xayran Sëñ Tuubaa gisaakallaahu Sëñ Tuubaa yu mu toog benn gisaakallaahu ne ko yal na yàlla fay la seex xayran tataman naa bii jumlatan mi am saalika loo xam ne bu la ko yàlla fayee sa moroom yépp lay ñee waaye foofu damay taxaw foofu ñee googu noonu ba léegi addee ji ngay wax si boo jox Sëñ Muntaxaa ci la bokk ca loolu la bàyyi ci ñee googu la bopp daa mel ne ñaata la 335 65 millions waaw bis bu ne million rek la si boo def ren bis bu ne million rek bis bu ne million rek sew la loolu ci ñee googu lay bàyyi ko moo tax Sëñ Muntaxaa am nga Sëñ Muntaxaa Sëñ Basiru dañ la jooyee suñu boobu moo may di bàjjeenu Sëñ Muntaxaa dañu bokk bëgg Sëñ Tuubaa moo tax mu waxee ni nga waxee léegi ñun te ña ko xam ñëpp moom suñu boobu ba jamono ji ni la mas a mel yaa mu yàlla liggéey Sëñ Tuubaa ñee googu moo waral Sëñ Abdou Khadir Sëñ Gaawaan ba léegi nii tey jii boo ñëwoon tey jii concours bi gën a siiw ci Sénégal te alxuraan gën a yaatuwaat ci ko initié mooy taalibe Sëñ Abdou Abdoulaye Dia ku ko defar baayam defar maamam Sëñ Gaawaan day ñëw ci biir ñee googu mu ko wax ne ko yàlla dana def ñu la koy ñee day dox ba léegi ne ko nag dañ la ñee an law faalu misla ma faalta
kon day mel ni nga doon wax ci diggante Cheikh Abdou ak maam Cheikh Fall ak borom ni ñu nduroo imbir ni nduroo feeñ ci alxuraan jooju feeñ ci alxuraan jooju egg naa fa kon feeñ na foofu ci alxuraan jooju noonu si ngaan da koo bëggoo daa bëgg alxuraanu karim tey jii li ko Sëñ Tuubaa fayee daa rëy de yooyu yëpp ay fayam la yàlla may ko nag maanaam ne ko nag liggéey bi may liggéeyal nag yow doo deñ di am teraangi àdduna ak àllaaxira si ngaan du woote si nga boo fi de wootelul ju may Daaru Salaam dañ ko koy tabaxal armée li noonu hôpital du woote moom li muy woote rek mooy addiya ak bu Sëñ Tuubaa bàyyi koo géej loolu ci ñee googu Sëñ Tuubaa moo ko defal si ngaawaan ñu xës de yi nga moon nag maa ngi ñaan yàlla gars yi yëpp ñee la bu ñu defoon li nga def daal ne ko nag seex fa tiibu nafsan na sa xol sedd na sa xol dal na sa xel dal na sa xol sedd xel na dal na xol sedd waqari aynan mooy xol bu sedd na ko nag na la leer nag foquta jamia am saalik te lii Bamba ko bind ku baax maanaam yaakaari jaam yi yu Sëñ Tuubaa mi xam moo tax gars yi toog ak ñun ñëpp lu fi yëngu rek moo ko yëngal moo ko wax moo tax ma ne diggante boobu dafa xóot ci xasaay la ko waxee yëmu ci moom Sëñ Tuubaa mi nga xam ne gasaalikaat moo wax jikkoy digganteem Sëñ Tuubaa bind ko xam ne avant kenn di bind ala wi bind si Musaa Kay bind moom si Sëñ Tuubaa daa bind moom ba pare sëñ Mbàkke bu sot bind téere boo xam da ko tuddee lettre boo xam da ko tuddee lisaanu xaq yatakallam yàlla mii dëgg de mooy wax làmmiñ wax ci kaddu yàlla mooy wax ci mbiri Seex te booba day wax ay jikkoom ak ni ko yàlla bindee muy koo xam daa yéene ñëpp lu baax Sëñ Tuubaa mi mu njëkkit bi mu ci njëkkit da koo yaatal Sëñ Tuubaa kasaalika xam maanaam dënnoom bu yaatu ak bëgg lu baax ma waral ñaar yi nga xam ne ko saalikaat bëgg na ko muy aji màkka gi ak xam-xam bi mu teel cee def moom Sëñ Gaawaan defin woowu mu ciy def waaye bi mu yóbboo ci bi Sëñ Tuubaa nekkee géej bi mu yóbboo addee ji mu yóbboon bi ñëpp gëlëmee xamuñ Sëñ Tuubaa fu mu nekk fexe na maanaam ba neexal ay tubaab ay junni ngir xam Sëñ Tuubaa fan la nekk booba gaw Sëñ Tuubaa nga gabam booba ñuy génne taalibe murid Touba ngir bëgg lislaam fay yëgal ni boobaa Cheikh Anta foofu ne junni jox tubaab yi ngir bëgg a dégg Bamba keeloo dégg Abdoulaye Ndour naa gis naa Bamba fa Gabon mu ngay lóor bi mu déggee ne Abdoulaye Ndour ne ko man dégg naa Sëñ Tuubaa Gabon rek ci la yónni Sëñ Babacar jox ko xaalis bari ne ko jéema la yéeg wàcc ba dem Gabon ndax tubaab bi xaalis lañ bëgg te jox naa la xaalis Babacar moo dem ba Gabon gis Sëñ Tuubaa jox ko addiyee jo Sëñ Tuubaa da ko tonton ne ko Babacar dikk na maa war a dem dina hëddiya macha Allah kon xam na ne ko Babacar ñëw na Gabon waaw loolu la ko waxee kon day mel ni Babacar Sëñ Gaawaan foofu it bëgg Sëñ Tuubaa ak seen diggante moo waral mu def noonu bi mu àggee nag Sëñ Gaawaan daa jox Babacar ne ko Babacar jox ko addiyee jii nii te ne ko nag Babacar man la ci waaw Babacar indi ñu on ma sant indiwuñu Sëñ Tuubaa daa wax Babacar rek Sëñ Tuubaa comme moom indiwul sant bi day mel ni kon ñu dañuy yem ci Babacar rek nag tax yi bi ma waxtafa bi Cheikh dañuy doylu yem ci suñ bi doon yem loo am solo nga wax daan ne ko ñëw na nag daan ne ko nag waaye nag indaale na leetar pour wax ne da ngaa bëgg a dem màkk ak bëgg diine jàpp Sëñ Tuubaa ñëpp yi xool nuñ lijjantikoo moom mu xam ne kii dem dana ñëwaat comme am nay moyen fas yéene joxe àq yàlla ji war ci moom te li mistata ilay sabila la yàlla wax te mën na ko mu ne ko baagee jox adda yi te ne ko damaa bëgg a dem bàkk si bi ne ko toogal lettre boobu danaa lettre bi maa ngi ko bind jëm ci sama doom yi sama mbokk mi nga xam ñoo bokk bàyyi ila axiihi Sidi Muxtaar la koy wooye si najaaba Sëñ Tuubaa loolu wax si najaaba Cheikh Anta mi nga xam tànneef la borom jikko yu baax la moo jikko jox Sëñ Gaawaan des nga lu bari Sëñ Tuubaa mi xam jikko yàlla jox ko jikko yu rafet yi moo wax moom borom jikko ji rafet la daa ne ko amiran laka bi intiwaar ne ko Cheikh bul dem nag xaar ma Cheikh boobu la xam ne Sëñ Tuubaa dina ñëw donc demagul Gabon boobu waaye xam nañ Sëñ dina ñëw tax leen dinañ ko xaar ma kon moom bi nga ko yéene sëñ bi ngi ci liggéey bi mu ngi ci liggéey mu ngi Gabon fa la ko bindee ne ko te xës dëgg li gën a garaaw sëñ giir yi sëñ bi da ko duggoo ci diwaanu Quraaniya la nekk de Sëñ bi tuddee ko lettre da ko tuddee xës la ko tuddee xasida loolu ci jagle yàlla yi may Sëñ Gaawaan ci Sëñ Tuubaa man ci Quraaniya ne ko nag bul dem naa bëgg na nga toog xaar ma rek te muñ wa sabru da nga muñ xam ni léegi ma ñëw
daal di ne ko nag nag ma nuyul mboole mbokk yi mu nuyu al ummu mooy Soxna Anta Ndiaye bali salaami ilal ummu nuyu ma sama yaay Soxna Anta Ndiaye ndax Sëriñ Tuubaa da ko bëggoon ndax xam li mu liggéey ci yoon yi wa shaqiqa nag ma nuyu Soxna Faati Anta mi ju son ci mën a Faati Touré moom ci leetar ba nag ko nuyul wa ilaa jamiihi ixwaanik nuyu ma maam Thierno nuyu ma borom Saam nuyu ma ñëpp waaye da ne ko nuyu ma sa yaay ak ki nga bokkal ndey ak baay muy Soxna Faati Anta ma nekkoon di waajur Alaaji ma Faati Touré foofu li nga wax léegi waqal xafiisu najla cheikhi charra yal na yàlla fegal sama doomi sëriñ bi di Cheikh Anta aw ay donc fi li relation bu rëy la fi ndoo la alaaqa bu dëgër la duniyaa uxraa wa kafaahum durra Cheikh moo tax li lee taxoon waaju fi daa xuloog Cheikh du yëg du Cheikh Bamba fil ko muy soox lee tax ndax Bamba nee na ko doomam loolu àdduna ak àllaaxira moo tax da ko garantir moom moo tax si ngaawaan daana wax si Tuubaa ne ko lépp lu ma xam ne sax bëgg la dama ciy dem ba jeex ku ma ci bàyyi xel lor ndax xam naa lor du ma laal kan xam naa ci bëgg la ñuy taxaw bëgg googu kon bëgg googu bëgg daa jeexoon ci Sëñ Tuubaa ci bëgg gi bëgg googu la ñuy taxawloo xam nga sëñ Maam Balla sëñ Xaadim sëñ jiit bu ngeen ko dégloo xam nga bëgg moo tax Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu di yaakaar naa bii leen di sëñ bi di jox ngërëm ci di gën a siiw mu daje gën ak jamono Cheikh Amadou Lamine radiyallahu anhu yàlla na yàlla dul leen ngërëm yaakaar naa bi mu tolloo ci Cheikh Ibrahima Fall bi mu ko waxee loo waxal loo bëgg ma defal la ko da koo xam ne ko xanaa di la gën a bëgg moo tax bëgg ku koy soofadal seen jiidi da nga xamul dara wala li nga xam bariwul maa ngi jégul ci waxal moom ndax yaakaar naa sax ak diggante lu koy dëgëral dëgg-dëgg seen jiidi kon xam ne ne bëgg am na ci solo laajal ña ca toll ci am solo la sëñ Xaadim damaa bëgg nag exposé bi sëñ Mame Balla def ci fi ñu ci toll ci diggante Sëriñ Tuubaa ak borom gaawaan maanaam ban jàngat nga ñu ci indil ndax bari na yu bari yu ci feeñ yu bari yoo xam ne xëy na mën nga cee tof ay tomb yu baree bari kon en tant que borom xam-xam di gëstukat di jàngalekat lan nga ñu ciy jukki ngir nit ñi gën a mën a jariñoo dëgg-dëgg li nga xam ne moom lañu Sëriñ Mame Balla indi ci diggante sëriñ bi ak borom gaawaan jërëjëf Sëriñ Ibrahima waaye jërëjëf Sëriñ Jili jërëjëf Sëriñ Mame Balla Guèye ci wax ju tegtale ci te rafet lépp nag di mbindum Cheikh Ahmadou Bamba ndax lu ci xalimaam daw rek ñu ngi jógee ci taalibeem boo xam ne daa dund ak borom gaawaan muy Sëriñ Moussa Ka te ni nga ko waxee rek Sëriñ Moussa bari na loo xamante ni moo ko xam ne ci yoon wi te moom gis naa muy giñ jiwaat ni lépp lu mu wax rek noonu la amee loolu wér la maam Cheikh Anta diggam ak sëriñ bi radiyallahu anhuma diggante la boo xamante ni bu nit ñi mën a taxaw di ko seetluwaat di ko jàngat la boo xoolee li ko sëriñ bi jëkk a defal daa ci indi lenn dëkk bi sëriñ bi jëkk a sanc muy Daaru Salaam gi ngeen dëkk moom la ko jëkk a may kon moom la jëkk a sédd te ay magam a ngi fi loolu rek benn tegtal la bi mu ko sancee ba noppi moom la ko daal di jox kon moom la jëkk a seet dëkk bu ñu tudd Daaru Salaam muy mucc te waxoon naa la Daaru Salaam ma ngi ko jële ca alquran wala yad'u ila daari salaam ca la ko jëlee lazina amanu wa amilu salihin Tuuba moo mujj ku ne xam na ni Raadi ak Yunus dañoo jiitle woon Daaru Salaam moo jiitu moom la jëkk a sañ gis nga sëñ day ordonné def ordre moo tax bi ni saar yi jiitoo fi mu ne Daaru Salaam ma jiitu mu sañ ci dëkk bi ci saar woowu daal di koy may borom gaawal ndax nit bu mucc lu dem Tuuba kon loolu day wane mucc borom gaawaan ba mu noppee dëkk bi nga xam ni dëkku mucc la ndax borom bekk ni fii ngay sañ ci tuddee ko Daaru Salaam ku la fekk ne mucc tey mucc ëllëg mu ni borom gaawaan jëlal jëkku ko sedd ñaareel ba keroog la Ibrahima Tall jébbalu ci moom walaay dëgg la première taal bi borom gaawaan mooy sëriñ Ibrahima Tall bañ ko sañce dëkk ba mu daal di am moom borom gaawaan juróom-ñeent fukki taalibe bi juróom-ñeent muy asmaa walaay osna daal di koy téeméerele loolu boo ko xoolee yoon moo ko jëkk am te àgguñu Touba dëgg la diggante 19 ans ñun 18 ans 21 ba 21 ans diggante boobu ci la amul dëkk am taalibe yi toll noonu kon xool nga li ko sëriñ bi daal di wane ak li mu ko daal defal foofu te li gën a yéeme sàkku ko moom déedéet sëñ bi ko daa newoon ci ndigal la rek waaw sëñ bi xam lii yàlla xam nga mbub mu ne boo ko yëkkati ni ko solo mu yem ci da nga xam ni jot na ko loolu moo tax ba mu daggee mbubb moom muy Daaru Salaam mu daggi taalibe bi yooyu muy
juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent loolu ab junj la bu muy junj ci moom la koy jox borom gaawal mu laaj féete ko moom boo ko xoolee bi sëriñ bi demee ci géej gi itam mu nekkoon ci atum junne ñetti téeméer fukk ak ñett jëlal na lu toll ci lim boobu ci ay ngordu walaay ah joxe ko di ko saraxee Sëriñ Tuubaa ngir mu dellu si ak di ko jënd ay jaam walaay dégg nga ko xoolal borom gaawal li mu def bi sëriñ bi demee géej lu toll ci atum junni la woon ak ñetti téeméer ak fukk ak ñett loolu la génne woon ci alalam ñun daan de bis bu ne mu génne lu to noonu saraxeel ko sëñ bi dëgg la jëleen ay nit yabale ñu dem Fuuta jëndi ay jaam walaay di leen goreel ngir yàlla goreel ngir Seex Ahmadu Bamba dellu si loolu kon xam nga ni borom gaawal itam borom gis-gis bu rëy la bu rëy waaye loolu lépp itam gisan nga bi Seex Ahmadu Bamba jógee gi ba mu dikkee moom la jëkk a woolu diggante la diggante am solo day am loo xam ni moom la gis bi jëkk a woolu kon borom gaawal ku yéeme la boo xoolee ci atum 1919 moo gën a na ëpp alal ci Sénégal gépp dëgg la moom borom gaawal waaw boo demee ci Irwa na di mbes di nga ko fa fekka ñu la Sénégal ki ci ëppoon alal tubaab yi lépp dañ ko bind ci atum 1919 mooy borom gaawal te alal ji lim doon bari nit ñi doon nañu màbb di ko ñaan si dëgg la nga jamono ba nga xamante ni Bounama Sall ak Ibra Fatim Sarr dëgg ñëw nañ di ko ñaan ay Sall dëgg mu bañ mu gàntal leen li muy tabe kaana saqiyan kariman kaw dëgg la waaw dégg nga ko daa boo leen meloy waaye bi ñaar ñi ñëw muy Ibrahima Fatim Sarr ak ki nga xamante ni mooy Bounama Sall ay ceddo lañu di ko ñaan si ay Sall ay fas yi naari góor borom gaawal daal leen di gàntal ñu daal di mer ni ko nag léegi nga tàqali koog mbooloo baa nga wër di jëmbeelu nga génn réew mi jëmbeelu mu ñu leen seex ni leen ki ma seexal falu leen gisal ñoom dañoo falu ci ceddo gi mu falu gi Sëñ Tuubaa dégg nga boobu xel ki ma seexal falul leen dégg nga ko kon moom fii mu jëlee li mu jël da koy delloo ci borom Tuubaa waaye du ko delloo ca ceddo ga la muy baax xam na fi muy denc alalam loolu ab jàngale la waaw ndax tabe nag fa nga mën a amee ngërëmu yàlla moo gën nga koy jox koy mooy yàlla wér na te xam nga ni Ibra Fatim Sarr moo Fara Biram Lo ñoo àndal waaw maa Abdoulou Karaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkkee dër karaame boobu moo taxam ne li ñuy karaame magam ba mu dem moo taxam ba ñu dikkee bëgg naari góor mu gàntal leen foofu nga xamee tam ak matam moom dañuy leen kama seexal falu leen dag leen ni tis mu naan murid yi fayu leen bi gars yi ne kër maam Seex Anta ni gars yi jug leen yéen itam xoolal aw fit ne foofu moom itam bokk na ci njàngale moo xam ni borom gaawaan daan na ko jàngale am na benn bis ndeysaan mu jënd ñaari mbubb ca sërif bi nekkoon sërif Moulay Nas sërif Moulay Nas bi nekkoon Njaasaan déet bi sëñ bi na ci géej gi lu ëpp fa la sëñ Mbàkke bu sa nekkan moom lañ tuddee sëñ Moulay Bousso moom la ko tuddee dégg nga ko maam Cheikh Anta jënd am na fa ñaari mbubb yi mu jëndeen ci moom daal di siyaare sëñ bi mu ne mas naa siyaare sol mbubbum xariira mu ngay niroog samsan ma ngay niroog samsan wa sam xariira ba mu ñëwee de ak mbubb mu rafet moom bu doon léegi da nga daan jas neer bu rafet la daal di ñëw toog rek sëñ Tuubaa fekk ko fi mu toog daal di jël mbubb mu mag ma gannaaw bu ba summi ko bokkoog njiit lay la daal di koy taal mu tàkk pour gis nga am njàngale la de Cheikh ne ko Mbàkke sant naa la maa ngi ñëw xam nga fi mu ne koo xam ne da ngaa yoon mbubb mu rafet dem ci sa mag yi doomi bàyyi toilette ba jekk nga ñëw mu jël jasneer ba daal di koy lakki balaa njiit lay dañ naa dalaa am lu la iñaane waaye ba mu summee mbubb ma dem taal ko fee mu tàkk maam Cheikh Anta fa mu toog rafut yënguwut bi Sëñ Tuubaa ni tëdd mun ko am Mbàkke sant naa la lu alhamdulilah lu tee nga taal ba ni ko man boo ma doon taalale du ma raf pour nga xool googu gëm soo ma fekkoon nag mbub mi nga jël mbub mi def ci pétrole taal ko du ma yëngu maa ngi mi am tàkk ba jeex kon li tee nga taal moom ca la sant man dégg nga gis googu defaru sëriñ Tuubaa ni ko defaru googu sëriñ bi ni ko sa mbub mi dafa dama la séen nga ñëw dafa niroog mbaaxan boobu mbaaxan ñëwagul ci yoon yi
maam Cheikh Anta ba mu fa jógee mel ni ma desan xam nga mel ni mi tàkk na moom la jël di wër mbaaxaan ba gis mbaaxaan ni ko su mbubb maa ngi sol ko may ko mu ni keroog la ko mbaaxaan sol daal di tàggoo ki caaxaan nekk mbubb moom itam moo indi mbaaxaan keroog la fa mbubb ba may ko mbaaxaan waaw keroog la tàggoo ki caaxaan walaay walaay mbubb moomu baatin boobu sëñ Tuubaa doon jàngale déggal dafa niru mbaaxaan dangaa niru mbaaxaan mu ne nekk mbubb mi ku ko sol da ngay niru mbaaxaan maam Cheikh Anta jël mbubb ma ca desan dem jox ko mbaaxaan bu ko mbaaxaan solee xel ma daal di génn ci mooy yàlla mu daal di mujj jébul sëñ Tuubaa kooku baatin bu rëy rëy la ci baa defoon ci digg dëgg la macha allah kon loolu mën nañ cee jàngale borom gaawaan ak yeneen yu bëree bëri yoo xam ne yàlla joxoon na ko borom gaawaan bu ko defee kon loolu rek mën nañ cee taxaw taxaw kay na taxaw kay na tabarakallah sëñ Mamballa yaakaar naa biñ dégloo sëñ Xaadim Cuun dafay mel ni li ëpp solo ci nit moom la sëñ bi defoon ci aw ñoñam mooy ak defaru gi nag day ëmb yu baax yëpp waxi sëñ Xaadim mën nga ciy jukk yu bari ci lu wér ci lu bari mën nga ciy jukk yu bari benn la ca njëkk mooy defaru gi moo tax fi ñu toon la sëñ ba doon def bu doon kenn ko amatul gis moom neneen la koy gisee waaye moom bëgg gi jël na loolu moom lu mën a xew moom gisu ko àgg na ci ba ne kon tey mel ne kon sama jëmm jaa ko moom bu la neexee taal loolu moo ñu dal ci àddiya gi moom daal du ma koy indi waaw moo ñu dal ci àddiya gi taal moo ñu ba léegi waaw la ci topp mooy amer gi waaw suñu xam la ci gën a yéeme mooy la ci gën a yéeme mooy fit wi fit laa man moom da ngay xool fit wi ak ceddo yi nga yaakaar naa jamono li war a doon Sénégal tey ni mu demoon ci njëlbeen lu juddu sëñ bi ñëw nga xam ne sëñ bi yërmande la sëñ Xaadim ndax lu juddu sëñ bi ñëw sëñ ji lu ne xew na fi waaye sëñ bi moo fay taal yëpp nga xam ne li ko taxoon a jóg mooy xëccoo daal di taal boo xam ne li ko tax a jóg mooy defar nit nga gis kon defar gi ak jikko juñ doon wax feeñaan na foofu waaye nga gis na ne li ñu wax mag ñi ñoom dañoo dugg ci biir sëñ Tuubaa moo tax sëñ Fall moo ñu jàngal bind boobu radiyallaahu anhu bi muy misaal keroog boo woowee fere yi sëñ jili nga xam ne ñoom sëñ jili seen baax li lu ñuy baax waaye len lu ci nekk nag fa war a teg rek lañ koy teg len lu ci nekk fa war a teg lañ koy teg xam naa duñ ci xuus lu bëree bëri mu mel ni sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Hamidou waaw moom soxna moom yi waaw mu ndeysaan moom it mi ngi woote di xam ne ni mi ngi topp ak ñun jotaay bi moom it sëñ Mame Balla mu yittoo jotaay bi lool waaw mu yittoo jotaay bi lool moom day sama sëriñ ñaari yoon day sama sëriñ Daaru Salaam waaye day sama sëriñ ci kër sëñ Massamba waaw kon moom tubaarkal la ñu ngi ko jaajëfalal bu baax a baax sëñ Mame Balla ci sëñ jili nag laa jëm si waaye damay dikk fi yow nga lay tay ba nag ma ñëwaat ci moom loolu nu muy demee mooy dangaa taxaloon fu am solo ba ma ne la foofu taxawlu kay la léegi damaa bëgg nag ñu jëlewaat foofu doxaat as diir ma doog a ñëw ci sëñ jili jërëjëf sëñ Ibrahima sëñ Xaadim jërëjëf commentaire am na solo lool te dégg sëñ Gaawaan waaw Gaawaan daa amoon fit waaw daa bëgg thème yi ñu tere sëñ Gaawaan yi war a traité fitam ko amoon fit la te daa mat yoon ak moo ko fàggale wér bokk na ko fàggale te alalam du ko jox koo xam ne day caaxaan li nga wax léegi dem am na ko ma ko wax ci sëñ Abou Mouhamad bi dina fi yàgg te wér lool sëñ Gaawaan daa bëggoon soromay Kubra bi bëggoon lool danañ ko mujjee tudd mooy soxna Toora ma gis nga boobu am lu xew nii ma ne ma sëñ bi doo gis mukk mu jox alalam ki mu ko war a jox ki muy taxawaalu wala fal bii si Gaawaan da ko jëf ak ñoom bon ama sàll ñoom muy lu am solo bëgg Bamba bam jeex yàlla fees sa bànneex yaay njëkk a doon seex am nga dëgg ridwaan xam nga daa bëgg si waaye nag yàlla daa fees bànneex loolu lañ ko ci war roy day nekk murid saalix waaye nekk ku yàlla ku bëgg yàlla te mooy li nga waxoon léegi murid boo gis saalix boo gis rek jullit la bëgg Bamba bam jeex Bamba fees yàlla fees sa bànneex yaay njëkk a doon seex am nga dëgg ridwaan waaye ci ñu koy ñeeyee liggéey bi Sëñ Tuubaa diggante ma Sëñ Tuubaa da cee bokk waaye njëkk ko jox ab dëkk kii wax na ko léegi Sëñ Xaadim te dëkk bi Sëñ Tuubaa li gën garaaw daa wax ni yàlla moo ni ma kat yàlla ma wommat allahumma innaka xutta zimaami yàlla ko wommat da ko Ahmadou installé la fii sa dëkk la loolu it yombul gaa yi yàlla yi kii waxu ko parce que yéen dañoo ñeme dañoo xam yàlla waaye ñi ñeme yàlla moom lu neex waaye ñi xam yàlla duñu waxee noonu
duñu waxee lu ñu wax boog loolu li ñu war a wax sëñ bi moom lañ gis ko sanc bu dëkk ne yàlla moo ne ma sancal xottal simaan yi ilal ardi la ci tartahaali yàlla ko wax tànnal waaye li gën a garaaw mooy baneetu haahuna binaan artaji macha allah minka bi iftitaaha kulli murtaji yow yàlla tabax naa Daaru Salaam jàkk te booba jàkkee gi tax la waaye luy nekk tabax nag ci arab waaw man nga ko sàkkee te tuddee ko tabax xam naa soxna Awa Ndiaye dana woon ne sax jumaa ji ni ñu ko yeesalaatee nii kon bi ko sëñ bi junj boobu gisoon na lii kii foo laa jëm ne ko tabax bi ma tabax nag moo nekk ni mu daa mel ni moo nekk waaw nii waaw tabarkalla moo yeesal gu mujj gi waaw tabarkalla day mel ne moom yeesal nañ ko yeesalaat ko waaw bii nag ci yeesal bii waaw waaye bii may bi moom mujj bi taxawaay si boobu Mbàkke Muhammad mu ne ko yàlla maa lay ñaan tabax naa tabax bii nag may ñaan ci yow yàlla mu nekk iftitaaha kulli murtaji mu ubbi ne li tëju woon ci man te war ubbeeku jàkke yi tëju woon boo amagul jàkk bu bii jàllee na jàkke yi bari waaw Daaru Salaam gi ma sanc na jàkke yi bari na jumaa yi bari na daara yi bari na mbooloo mi bari iftitaaha kulli murtaj wa baabullaahi lam yakun murtaja lépp lu tëjoon rek lépp tëju woon xam nga jàkke ji fi dool loolu suñu tubaab may dëkk ko si ngaawaan waaye ci ba tey yi mu diggante ak moom si mud maamu ngay dégg rek Moodu Cheikh Anta avant gànnaar bi mu jógee géej ñëw 1902 3 4 mu dem Njaare mu dem gànnaar moom si mud maamu te bi muy dem gànnaar sa njiili ci diggante bi sëñ bi laa wax ne diggante bi sëñ bi taawam bi da koo jël sëñ Ablaye Diané ñoom da ko booleel sëñ Góora Baaxum yóbbu ko mu am 12 ans moom si mud maamu dem gànnaar ci fukki atam ak ñaar fukki at ak ñaar dem gànnaar sëñ Ablaye Diané sëñ Baara Diané moo ko nettali doomam mu àgg sëñ bi ne ko ndax dal nga mu ne ko mokkal naa te gànnaar fit ak dëggu boobu am na mag ñoo xam ne si Ablaye Diané am na ñoo xam ñu ngi wokk si mur baamoon ngir bañ mu tont ne mokkal naa dafa yaakaar ne mokkul moom mu ni sëñ bi mokkal na sëñ bi daal koy boolee mag ñooñu ak benn mbokkam bu sant Mbàkke ngir tudd tur wa ne ko téel ko sëñ bi toog ci togguwaayam sur ma woon a kooka toog si maam di tari si bi ne ko nay def fukk waaw fukk si maam commencé bàqara faatiha bàqara ba allahu ci mujjug allahu keroog bas wa yatafarraqa yuxnillahu kulla min saati macha allah mag ma daal ne si biir maamun dangaa jaawale fii si biir maamun ne ko jaawale wu ma noonu la si bi ne ko diw bàyyi ko ni wax noonu la suñ bee atte de ne ko noonu la mu woy ba àgg shakiran alima laa yuhibbu suñ bi ne ko xiif na taxaw ñaareelu fan ba suñ mudu maam commencé laa yuhibbu ba inama sabil ñetteel fan mu nar xaajal ñeenteel ba juróom-benneel ba ci la àggal te kooku taw si ngaawaan la si mbir ko téel alxuraan loolu ba tey lu day waar fukki atam ñaar si fekk na moom mu ne ku la jàng mu ne ko bàyyi afiya ma jàngal suñu afiya mu ne ko moom a jàngal si bi ne ko hagaza unzil ñii la wàcc loolu ci digganteem ak Sëñ Tuubaa yi ñee si ngaawaan gi Sëñ Tuubaa ci la bokk gànnaar déggoo fa ko Sëñ Tuubaa téel kañ wala boog waaw te goo téel si Ablaye Diané moo ko nettali Sëñ Baara Diané doomu nettali ko foofu it gànnaar yi Sëñ Tuubaa bi muy jàngal xam-xam doon wax jàng xam-xam si Moussa Abdou Khadir nee na Sëñ Tuubaa jàngal na xam-xam ba Sëñ Maamun di jàng ba am ab loxo moom Sëñ Maamun amub loxo Sëñ Tuubaa arrêté njàngale mais balaa boo jàngale waat loxo bi day wér loolu ñii ñëwee Sëñ Gaawaan mu def taawam boobu sopp turoo muudu Seex tuddee ko Mouhamadou Mamoun ma da wax ne woon naa wakaana xaqan ba naar yi ñëw ak sabab ba ku ma gën a xam wakaana gënu maa xam wakaana si biir maa mën a ko wax si Baara Diané saahid la ci ba gànnaar jeex kéen noonu kéen moom nee na sax xam na ña fa jëblu danga dat bi man xam naa ko wax na ko kon maîtrise na kéen mi ne xaq jaal xaq kum xam ku gën a xam sababul maanaam mbind ma ñu gën a koo xam loolu yi ñee Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa daa bëgg si ngaawaan fay ko maanaam ba wis ko da koo wis wala siidu min fadli yàlla wax yàlla na gaa yi baax dama leen di fay ba wis leen da koo wis te loolu lépp boo xoolee digganteem Sëñ Tuubaa la ak Sëñ Mudu Ma ak Sëñ Gaawaan jëmu ci bi ñëwee njaareem mu kër gu mag gi mu wutoo ko ci kër néeg mu dëkk fa moom si biir baax
si abi bu mii doomam ji wax suñu Cheikh naa nee na ma séeru bi nee na ko néeg baa njëkk am kër gu mag sàkket ya ak la ko xadd si du moo ma ko jox boo amoon na cër kër gu mag kon Sëñ Gaawaan noonu la ko Sëñ Tuubaa da koo defar pare taxawwaat si mbir maam bañ naan muudi yi boole muudi yi moom ni ko sëñ bi defoon si la jaan sax wax na ni bu ñu nekkee gànnaar bu mag ñi dee réunion dañ naa ko ñëw yow ndax yow ci mag ñi nga bokk doom xale nga ci saahir waaye yow ci mag ñi nga bokk daawuñu ko beddi seen jataay loolu Sëñ Tuubaa fayee Sëñ Gaawaan la diggante boobu nag ñi nekkoon muy Sëñ Gaawaan ak Sëñ Tuubaa diggante bi dafa xóot Sëñ Tuubaa daal di koy jox tel ko responsabilité moom Sëñ Gaawaan jël njabootam googu si moom mi nga xam moo ci mag def ko ni mu ko def xam ne tey jii li ñuy ñee Sëñ Gaawaan bokk na ci doom taawam boobu noonu waaye bokk na ci Sëñ Jiili alhamdulilahi salaam ndegam borom daaru salaam jébbal na Moustapha kalaam ala binaa il jaamia jumaa ji ñuy siyaare li war Sëñ Tuubaa tiim ko bu nekkan moo ko kuulee ci xaalisam ak mbooloom kenn du wax ko si mbir maam Sëñ Fallu wax na ko loolu li ñu ñëwee Sëñ Gaawaan la bu Sëñ Tuubaa defal seen diggante ba tey day ñëw xam nga diggante bi moom Sëñ Gaawaan rek day gàtt waaye day sar moo addi yi ngay wax nii almet gi ngay wax daa sar ba léegi nii ñi koy ñee da moom dañu ko ñëpp dañ la ñee waaye dañ koo ñee ci taaw ba ci ñee ko ci taxawaay moo tax keroog bi si Moussa Ka jëlee xalimaam bi jumaa ji démarré bi Cheikh Moustapha jëlee jumaa ji si moom bi mu ñëwee Cheikh Moustapha da koo gërëm ma amoon a santal sa borom sabaqata sabaqal laa yari jiitu nga macha allah ni bàyyam jiitoo woon la jiitu te wala jumaa ji la billaahi raw nga say moroom maa saxiiri taabii ñi nga génération saxiir mooy saxiir moom ba di ilayum dund jeex ba léegi nii doo gis ko kuule loolu moom ne ko maa saxiiri taabii doon nga Sidi Anta Ndiaye wareta siran wa wilaay carrière ba da cee jàmbaare woon li fondement jumaa ji da cee jàmbaare woon am ci taxawaay bu rëy carrière ba yaa ngay saamandaay samsu duhaa door ñëw ci alaaji yaa ngay dajaloo ala ilaahi takkaloo moom la njëkk a cité ndax daa mënoon ci jumaa ji booba kon loolu diggante la ba Sëñ Tuubaa def ci Sëñ Gaawaan mu yaatu ci njabootam ba ci sax mut maa mu noonu jaar tabaarakallah kon diggante boobu sëñ dafa yaatu yenn yi Sëñ Tuubaa da koo bind yenn yi si Musaa Ka wax waaye yenn yi jëf la yoo xam ni si maamu da koo jëf moom muy lu gën a leer tabaarakallah damaa bëgg léegi nag comme li ñu dese ci ay minutes dafa bareetu te bëgg naa ñu ñëw tuuti ci njabootu borom Gaawaan ak xëy na bu ci xajee lenn ci seex yi waaye xam naa dañuy njëkk ci waaye laata damay ñëw nag ci Sëñ Jiili ndax xam nga sëñ Mame Balla da ngaa dugg ci diggante am solo ndax ni nga ko waxee diggante day mel ni Sëñ Gaawaan la ko topp mooy ba mu fexe wutu sëñ bi rek loolu ko topp wala dëgg ndax moom bu muy jóg jëm ci sëñ bi boobu bëggam ak yitteem ak pas-pasam moo ko yóbbu waaye xamul fan lay daje kon loolu lu am solo la Sëñ Jiili day mel ni loolu tudd ci yoon wi rek day mel ni loxol borom Gaawaan ci biir kon day mel ni li ñu ko ñeemee bokk na ci la sëñ bi nasaroon mu jaraloon ko lépp day mel moom la ko rafaatale loolu ba tey day duggaat ci loolu sëñ Jiili xam naa damay dikk ci yow waaye xam nga nag suñu waxee Daaru Salaam waaye itam suñu xel dafay dem ci sunu maam Alxaaji Mbàkke Jóob la ruus nga xam ne Sëñ Jiili tey boo demee ci armée Daaru Salaam yi moom yitteem ak pasam yitteem diggam ak sëñ Mouhamadou Mamoun ak Daaru Salaam àggoon na ci boo ñëwee dañ naan la barab bii waa kër Alxaaji Mbàkke Jóob lañ ko jagleel loolu dañ ci dégg ne mag ñi dañoo amoon yitte soxna Gaas Fall mii di wajur soxna Maguette nee na ma toggal nañ sëñ Mouhamadou Mamoun ay yoon fii ci Medina ba tey nga xam ne kon maa ngi nuyu njabootu Alxaaji Mbàkke Jóob gépp njabootu kër Aari Ngoone laay wax nga xam ne boo ko tuddee mu njóobeen gépp dugg nañ njabootu Baye Talla dugg nañ njabootu Baye El Hadj Cheikh Gueye dugg nañ njabootu El Hadj Cheikh Mbaye Diop mi ñu tuddee Cheikh Gueye dugg ñooñu ñooy Sëñ Jiili ñooy samay yaay yu bàyyi kon gis nga ni mu demee kon léegi Sëñ Jiili li ma waxoon Sëñ Xaadim laay di kar damaa bëggoon ci exposé bi rek ba tey ci diggante Serigne Touba ak Sëñ Gaawaan muy lu riche Sëñ Jiili ma bëggoon nag nga jukkul ñu ci rek leen nag ci ay ponk yoo xam dana tax nit ñi waxtaan bi gën a jege nit ñi bañ gën ko mën a jëriñ jërëjëf sëñ Ibrahim noonu ko waxee waaye jërëjëf sëñ Xaadim nga xam ni moom it xam naa déglu ko da lay neex waaye nag du mën a ñàkk moom it maîtriser na ko bu baax a baax sëriñ Mame Balla macha allah nga xam ne moom
duñ ci doyal ndax nii mu koy indee sëñ Ibrahima dafa am solo lool kon diggante sëñ Tuubaa ak Cheikh Anta loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci saxaaba yi rek nga xam ne boo jëlee saxaaba yi kenn ku ne dafa jëflante yow noo xam ne boo nekkee ci moom da ngay defee ne kooku rek la yonent bi defal waaye lii moom boo ko déggee da ngay gis ni jëflante na ak sëriñ bi jëflante yu yéeme waaye damay gis ni ku ko gën a bëgg sëriñ bi moom da nga naan amul ndax lu ko dal rek bëgg sëriñ bi moom moo ko yóbbee te gis bi ca njëlbeen na ni boobu sëriñ bi ci zahir maqaamaat yi nga xamante moom la am muy Abdullahi wa Xadimu Rasuli boobu ci njëlbeen la rek nekk Ahmadou Bamba Sall ni mu ko waxee waaye gis nga booba nag la ko bëgg waaye nag leen lu ne rek ci njëlbeen ga la nga xamante ne day mel ne xetu sëñ bi moom moo da koo teel a dugg waaye nga gis mu jëflante ceeg moom yu baree bari loolu sëñ Xaadim wax ne bi mu demee ci géej gi jamono bu ne mi ngi génne lu toll ci 313 ci alal di ko sarax ak di ci jënd ay jaam ak tamit di leen ci maanaam di ci jënd ay jaam leen goreel ak def itte yable sëñ Babacar moom mu dem ba ci sëñ bi moom ci jëmmi wet mu dem ba fekk sëñ bi foofu nga xamante ni la ko joxe xasida boobu wasilatu rubuh nga xamante ni diggante bi ay fit googu ñuy wax def na ay pexe ba ni ma ko mën a waxee nax tubaab bi ba egg ci sëriñ bi ci jamono yooyu nga xamante ni lu jafe woon la nga xam ne kon loolu lépp wane na li nga xamante ni kon nag mahabba boobu moom mooy lépp nga xamante ni fi mu nekk nii sëñ Tuubaa ku la raw ci moom foofu la rawee dëgg la sëñ bi nag jël ko nag def ko nag koo xamante ni dafay wane ci moom ay mbir nga xam nga noonu mu ko tàmbalee rek ci dëkkam bi nga xamante ni mooy Daaru Salaam sëñ Xaadim def ci seetlu bu am solo xam nga loolu mi ngi nekk ci sootu Yunus wallaahu yad'u ila Daari Salaam mais sootu Yunus sootu Huud mooy ci topp sootu Huud sootu Yuusuf sootu Raadi nag léegi sëñ borom tudd ci Tuuba ne benn yoon la ñëw ci Alxuraan allazina aamanu wa amilu saalihaati Tuuba lahum wa husnu ma'aab nga xam ne saa su ne day lëkkale ñaari dëkk yi laka Daaru Salaam rabbi wa Tuuba nga xamante ni kon Daaru Salaam sëñ Maam Bay wax ci lu yéeme xam ne kon jàkka jooju moom la wax ni bi mu sottee rek yàlla na ko suñ borom def muy ubbi lépp loo xamante ni dafa tëj woon nga xamante ni mbóot mi ci nekk nag ku ne gis na ko sëñ bi daal di ko koy rafaatale jox Cheikh Anta ci 19 ans xamante ni dañ wax ni sax li ci gën a lëng fukki at ak juróom-ñeent boobu moom la am nga xamante ni boo ko seetee day soog di toll ci at yi mu kallaf sëñ ji ñoom yi nga xamante ni day na waar bu ko defee mu rafaatale ko ndongo yooyu nga xamante ni téeméer bu manqué benn gannaaw bi mu mat téeméer waaye mu def ci yoonu murit lu bari sagal yoonu murit nga xamante ni demoon na ba nga xamante ne ni dañ doon xool ci moom yoonu murit gis nga bi Alxaaji Maalik wàccee liggéey sëriñ bi mu ko yebalee def na ci jaloore ju rëy ci wàllu taxawaay yoo xamante ni ñoom ci lañ xamee ni kii fa mu bàyyi ko dara ma nga fa nga gis ni sax bi nga xamante ni am na nattoom boobu bañ jàpp ko fële segu moom sëñ Babacar Si boobu sax daf doon na ci sax kii ak tubaab bi def ci ay yëf ngir wane rek maanaam moom ni mu baaxee woon ak ni nga xamante ne ni wax ni tubaab bi ñoo ko tooñ nga xamante ni kon noonu la dem waaye nag baatin bi nag gis nga ba mu dogoo rek ci la yëf yi sotti ko dafa mel ne sax nekk gam fa nekkoon yëpp diir boobu yëpp moom da ko neexoon waaye nag ñu dégg ci nag ubbi ko loon kon waaw féete gi mu féete sëriñ bi teewul dafa am mu ubbee ko ndax loolu dafa bokk ci liggéey bi bu ko defee tam mu ñëw na ba ci ndax lu baax lu ne du yem ci ki nga xamante moo ko def waaye day dem ci njabootam loolu saa su ne dañ koy ndax loolu mooy sunnay suñu borom moo tax sëñ Moodu Maamun moom bi sëñ bi soppee tur bi rek Maamun mooy ku ñu wóolu nga xamante ni mu nekkoon wàlli bu mag ndax ñi ko xamoon gis na ni ko doomi sëñ Tuubaa yi fonke woon ak fi ñu ko tegoon
moo lay wan ne ku am dayo la loolu nag moo nekk Daaru Salaam ba tey jii lu jëm ci àddiya kenn mënu leen ci yaay mu wax lu am solo nga xamante ne sëñ bi boo ko joxee sa lenn téye li ca des mu defaral la li nga ko jox la nga téye mu maandu ci waaye boo ko joxee sa lépp nag mu defaral la sa lépp moo tax na léppam nag la ko jox sëñ Xaadim nettali ci lu am solo mooy bi mu ñëwee sol yéreem boobu nga xam ne dafa taaru lool sëñ bi jëfandikoo ci sañ-sañ boobu nga xamante ni loolu sëñ Ibrahima lu yéeme la ama kon loolu dafa wane rek moom murit saadi xam xamante ni am lu yéeme la nga xamante ni bàyyiwu ci dara lépp rek jox na ko sëñ Tuubaa ba mu mat sa nga xamante ni daal kon jëmm la joo xamante ni nii ko sëñ Maam Balla waxtaane wax dëgg yàlla dafa am solo ndax jànge naa ci lu bare bari xame ci nag loo xamante ni fa mu toll woon daal gën naa kawe moo tax waxtaan yi moom am solo ndax moom bu tuddee alal ji rek la ñuy kii waaye nag fekk ni yow ku ko gën a dëddu àdduna amul waaye ku ko dàq jaamu yàlla amul xam-xam bi noonu waaye tamit ku ko gën a tabe amul nga xam yooyu yëpp dafa bokk rek ci li yonte mu waxoon rek asxaab yi kan nujum bàyyihum muxtadaytum sama saxaaba yëpp ay biddiw lañ maanaam ku ngeen ci roy rek daal di jub xamante ne tey nii ñu waxtaan ci moom boo ñëwee ci sañ aafiyam da ngay jàpp ni may yëpp rakam moom moo ko yóbbu nga xamante ni kon daal mu ngi noonu yan suñu borom ma fayal moom Cheikh Anta Mbacke borom gaawal te taasu ci barkeem di nuyu nag bu baax Sëriñ Fallou Galassil nga xam ne moom boo ko tuddee rek moom jàmbaare waaw Cheikh Khadim Ndiaye waaw nga xamante ni ñoom xam naa ñoom fañ toog di seetal ñoom bëgg na Khadim Ndiaye mu sëñ Babacar waaw moom sëñ Ndar waaw mi nga ko am mooy ku baax la di defar di ziare baax tamit xalifa sëñ Ibra Ndar waaw sëñ Sidi waaw ñu ngi koy ziar baax muy jàmbaar lool sax wàcc ku bàyyi xel kër gi moom sëñ Saliou waaw nga xam ne daana jëm dëkk lu yàgg sëñ Saliou Mbacke Daaru Salaam moom def ay taxawaay am solo ci daw yi jàmbaar lool sax tabarakallah macha allah sëñ Mame Mbaye ñu ngi lay ñaanal yàgg fi loolu tëwër moom dégg nañ moom macha allah waxtaan bi moom am na solo lool léegi nag xam naa sëñ Mame Balla damay bëgg nag ñu ñëw nag ci nga jikko ñu lenn rek ci njabootu sëñ Gaawaan jikko ñu sax njaboot gi dalee di ko dalee sëñ Mahamadul Mamoun waaw ba ci kii fi nekk tey di sëriñ Mahamadul Mamoun di borom Daaru Salaam di sëriñ Abo daal day am solo ndax li ñu ci jublu mooy ak fàttali la ndax fàttali gi dana tax ñu xamoon fàttali waaye dana tax ñi nga xam dañoo toll ci gëstu suma classe gi ñu mën cee xamee xam naa lu ci xaj rek ci wàllu njabootam gu góor ñi ak jigéen ñi ñu ci mën a indil nga xam ne nit ñi dañ ko mën a yóbbu la xam naa loolu sax dañuy wàccee jotaay bi ndax ñun tomb ñu jukki bu ci nekk ay jotaay la waaye lañ ciy jublu rek ñu xamee ci ki ñuy waxtaane mooy kan waaye xam naa laata loolu tamit sëñ ji ñoo ngi dëgmal tamit xew-xew bu mag ci lislaam juñu ko léegi say kaddu muy inauguration wala ubbiteeg complexe Cheikh Ahmadou Khadim bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Mountakha doon taxawu ci ndigal ay kilifaam mu dalee ko ci ay waajuram ba ci ay magam ba tey mu sottee ci loxam muy ndamal lislaam waaye itam di mbégteem Serigne Touba waaye di mbégteem lislaam waaye di mbégteem adduna bépp rawatina Sénégal ndax xam nga li gën a am solo ci liggéey boobu ñu war koo amal incha allah altine fukki fan ak juróom ci weeru rajab bii di ndeyu koor di yemook le 6 février ci weeru tubaab sëñ ji day bëgg ñu ràññale ñaari te xam naa moom comme moom da caa sóobu day bëgg ñu jiital ba léeg-léeg sa gone yi bee dañuy gën a xam moo tax léegi itam mën nga ko biti wàññiwul dara waaye day mel yaakaar naa gis nañu woote bi ci télévision Lamp Fall démb rek maa ngi jot Serigne Cheikh Djili Mbacké bu Mbacké xewal nga xam ne ku wax Serigne Cheikh Djili ku ne xam ne diggante ak Cheikh Madoul Bachir ñoo ngi koy nuyu baax di ko nuyu ci turu Serigne Aliou Thioune ak ci turu groupe Lamp Fall communication bépp ndax démb rek sëñ Xaadim ñu ngi ciy déggante ngir muy xam la yitte ji sëñ Mountakha jox bis boobu wax na ne bis mënu koo gën a màgg ci lislaam waaye bés mënu koo gën a màgg ci yoon bu ndax dafa bokkoon ci yéene sëriñ bi te yaakaar naa ku xool dayob liggéey bi rek xam naa sax di ngeen jox ay baat xam naa desi dañ ñu koy may ku xool dayob liggéey bi sëñ Jiili ku ne xam na ne dafa bokkoon ci naal yu sëriñ bi ci ay yéeneem waaye nag mu ràññikoo nag ci Cheikh Abdoul Ahad radiyallahu anhu waaye nag ni mu doxee ba njaboot gi yëpp def ci seen wàll sëñ Sidi Muxtaar nag moom yëkkati ko nag waaye naka da boobu da ko doon taawul Cheikh Ahmadou Mountakha kon nag ñoo ngi ñaan ñu ubbi ko ci jàmm ba daloo ko ci jàmm ba lam cee yéene woon
dafa bëgg maanaam mu doon daara joo xam ne dafay tàmbale ci njëlbeen ba ca njobbaxtande seen jili waaye ci wàll yëpp nag kon yaakaar naa modèle bi dëgg nag mooy complexe Cheikh Ahmadou Khadim xam naa du ñàkk bu fekkee jotaay man dinañ ci wax ay baat loolu dañ ko doon taxawloo rek ndax da koo mat ndax liggéey boobu moo taawu jotaay yi sëñ Mame Balla jërëjëf léegi nag dikku ñu nag directement rek ci njaboot gi ndax waa régi ñu daanaka waxtu bi ni ñu amoon moom mat na moom xanaa lañ ñu rëccoon rek lañ ñu mayee di ma bëgg nga dikk ci fànn boobu jërëjëf sëñ Ibrahima sëñ Omar Mbacke gam sëñ doxa foo Touba moo ngi seetaan jotaay bi sëriñ Cheikh naam sëñ am ni ko waxee rek moom day bokk éléments yi jàppale si nga boo ci liggéey bi ne ko jàmbaare moom tam di ndamu ko ndamul sëñ boo ñor moom tam te mooy ndamul Daaru Salaam di siyaare baax a baax a baax kon li ñu wax lépp si Ibra Bousso Mbékke laa waxoon rek waaw sëñ gaawaan ba mu nekkee di ànd ak sëñ bi ba benn soxna ne ko te ngaa bàyyi ki ngay topp yow doomi Anta Njaay ji sa taar beeg taxawaay beeg ñi la yàlla may mu ne ko jaral na ma sëñ Ibra nee na sëñ Tuubaa dañ ne Seex boo waxu woon jaral na ma kero la ñuy teqali ko kon jare gu sëñ Tuubaa jaral li mu am lépp ci la ko amee jaral na ma ci la ko may léegi nag ñëwal ma ci njaboot gi waxtu wee man nag sëñ Mame Balla moo waral kon nag sëñ Mourou Mamoun xanaa déggu li ma wax sëñ Mourou Mamoun waaw waxtu wee mat di sëñ Mourou Mamoun mooy taawam damaa bëgg nag nga portrait ma nag waaw njabootu sëñ Gaawaan gi waaw sëñ Mourou Mamoun mi nga xam ne mooy taawam waaw waaye nag maanaam dañ ñu koy présenté rek sëñ Gaawaan a ci jiitu ka ca topp ba ki ci mujj waaw soxna itam bu joxee nga ñëw ci ndax fi ñu toll mënuñu ci temps kenn na waxtu bi jeex na dëgg la bu defee sëñ Gaawaan njabootam ki ci jiitu mooy sëñ Mouhamadou Mamoun kooku mooy alladi la dan balahu macha allah moom bàkkaar ku ne xam ni liggéey na sëñ Tuubaa fukki at ak juróom-ñaar te lu sëñ Tuubaa daal jëfandikoo moom moo ko wax si ñaax géde ne maa ko doon togg soxna Daba maam Cheikh Anta mi wuyu borom bu yàggutoo rek yoroon na ci ataaya jooju mbuum moo xam ni koo gis tey da nga naan mbuum 2022 la wala 21 daa mel ni soxna Daba moomee moo wóojur soxna Njaxat mu sëñ Abdou Lahad mu sëñ si Amadou Bamba abi naam moom sëñ Abdou Lahad mu sëñ Balla waaw di maami sëñ Abdou Lahad abi naam ak ñoom sëñ Galas ak ñooñu soxna Daba moom mu sëñ Abdou Khadir yoroon na ci barkeelu si biir maamu yoo xam mbuum mi boo gisee ba jamono jooju joo xam day daaw la nelaw daaw jeeg day mel ni mbuum ren la boobu yàgg naa suñu borom yàgg naa liggéey sëñ Tuubaa di kilifa ku yàlla may xaasal maqaamaati wa ridwaana fi shahri ko moom daa nekk ndaw rek am la mag ñee am dégg naa sëñ Mourou Mamoun nag bu jàllee ala sin tàkko sëñ Gaawaan tuddee ko sëñ Tuubaa nekk Gaawaan tuddee ko sëñ Gaawaan tuddee ko sëñ Tuubaa sëñ Tuubaa tërbiyee ko ñetti weer da ko demal toog fa sa baay seex mooy bàyyi sëñ Mbàkke Anta bii def xutba yi sëñ Mbàkke Anta maa mi sëñ Axma Gaawaan moom Gaawaan ak ñi mbokkal kooku ma moo ci tegu tabarkalla ci xilaafa gi laay tàmbalee sëñ Ibrahima Ndar tegu ci mooy bàyyi sëñ Siidi ak njaboot bi ñu ko waxee léegi wuute na sëñ Gaawaan moom tam taxawaay bu rëy bu mu taxaw ci njabootam ku ne xam ne li ñuy liggéey ka daalikaat sëriñ Saam mu tuddee borom Saam tegu ci sëñ Moussa Ceetu ku ne xam na ko sëñ Gaawaan fi mu bokkoo sëñ Tuubaa juróomi doom yi wut sëñ Tuubaa mu wut sëñ Gaawaan bi mu jàllee ci doom yi am na koy wax sëñ Daam xalifaam mooy sëñ Xaadim di ko baax moom tam ko saa rek sëñ Daam doomi sëñ Gaawaan jàng lool demoon gànnaar am xam-xam lool te ñu bari xamuñu ko fi dool jàngkat la sëriñ Cheikh Coro mooy bàyyi sëñ Sidi nekk Pire mi màggalal sëñ Gaawaan kii bu mu jógee Ségou kooku bu saa lekk sëñ Cheikh Coro benn waxtu bi mat na xam naa da nga koy baral rek kon waaw yaa waxoon ne ma waaw man kay dama ne toftaleel waaye nee ma la nga tax leer rek waaw wéylu njaboot góor waaw mooy caat mi mooy jur sëñ Moustapha bi nga xam ne moo fi nekk jamono ji ak sëñ Bokkal yaa ngi dégg ak sëñ Saam wax nañ léegi xalifaam nekk sëñ Daam Gosaas sëñ Gaawaan nekk jëmm joo xam ne juróom-ñeenti bu duggal yooyu mooy ñi nga xam mooy njabootam yu góor bàyyiwuma kenn tabaarkalla jigéen ñi moom ni ko waxee léegi waaw mi ngi tàmbalee ca bopp ba moom daanaka jigéen ñi ñu ngi ci teelu soxna Nafisa mi nga xam ne moo jur soxna kenn ni soxna kii ne mi bàyyi koo léegi soxna Xadi soxna Buso soxna Daba soxna Màggat soxna Ami Cheikh wala boog soxna Mbàkke Cheikh ak soxna Sooda
maam tabarkalla suñ gaawaan liggéey ñi moom comme nga lii mu nekk jëmm joo xam ni njabootam li sëñ bi laat waxoon moo ko waxoon ni gaawaan doom yu góor ak yu jigéen ñëpp ay wàllu yu tabarakallah jërëjëf ñu ngi santaat bu baax sëñ Mame Balla Gueye sëñ Jili ci jotaay bi xam naa sëñ Jili sax li ma doon junju xam naa mbokk yi ñu ngi leen di fàttali ne day mel ni liñ ñu cëraloon ci waxtu mat na di ziare baax nag sëñ Cheikh Diallo sëñ Jili tey gis nga ko soññewul ndax ñu ngi Daaru Salaam tey soññewul xam naa waxtaan wi moo xaw a sori ci moom ñu ngi koy ndokkalal bu baax a baax waaye nag comme ñu ngi ci waxtu bi rek sëñ Jili xam naa bokk yi nga xam ne tamit ñu ngi doon bëgg a xam dëgg-dëgg liggéeyu complexe Cheikh Ahmadou xam ñu ngi leen di xamal ne suba ci samedi bi incha allah 21h45 dinañ leen dellu sur plateau spécial bi nga xam ne moom la sëñ Jili defoon ci jotaay l'islam te dalaloon ci banqaas yi nga xam ne ñi saytu banqaas yi nga xam ne ñoo yoroon liggéey bi nga xam ne moom mooy complexe Cheikh Ahmadou Khadim bi nga xam ne moom la Cheikh Ahmadou Mountakha doon taxawal te ñu war koo ibbi altine bii di bu dellusee di yem ak fukki fan ak juróom ci weeru rajab bi di yem ak le 6 février ba mel nag sëñ ji la ñuy wax ne mise en place bi kon bu ñu xëyee lay doon liggéey bi dana tàmbali 11h ba tisbaar bëgg nañ liggéey bi yëpp daal di mat foofu waaw maa ngi ñëw ci yow dama fàtte sëñ Ibra Sucaam sëñ Ibra Sucaam waaw sëñ Mbàkke Anta ndeysaan mooy xalifa juróom-ñeenti góor yi nga xam ne ñu njaboot sëñ Gaawaan li nga wax comme bari nañ waaye waaye ñee dañ mën a yóbbaale ñi nga xam ne jërëjëf kon sëñ ji loolu ñu ngi koy bàyyiloo xel mbokk yi incha allah suba ci 21h45 xanaa di fàttali tamit rek xew-xew bi nga xam ne dënmal nañ ko muy màggalu Poroxaan yaakaar naa xam nañ ne incha allahu taala mi ngi war a doon alxames bii di ñëw mooy doon le 2 février groupe Lamfal communication nag incha allah fas ci yéen amal taxawaay bu am solo yaakaar naa ñoo ngi jox dig daje bokk yëpp ñoo ngi diggaat daje bokk yëpp ci ne ko suñu Omar Kane Balaye sa waxe woon ca kër sëñ Cheikh Abdou Latif ñu gën ko xam ci Serigne Cheikh Lappé foofu la Lamfal di ko màggalee nam ko baaxee waa ànd ak moom at mu jot yaakaar naa incha allahu taala ñoo ngi ci woo mboolem jànkatu xasida yëpp ñu ngi leen di woo foofa ak mboolem waxtaankat yi nga xam dañuy waxtaan ci lislaam di waxtaan ci yoon wi waaye dina xam ne incha allah fas ñu ko yéene ànd ak bokk yi en direct ci wàllu programme bi waaye tamit ñu lëkkaloo ak comité d'organisation bi nga xam ne moo yor wàllu màggal gi ak commission communication dina xam ne di ko dalee àllarba incha allah fas nañ yéene lépp loo xam ne maa ngi fay amee ca Poroxaan rek nit ñi mën koo am ci waxtu yëpp fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew ñu dëg ma laa tamit beneen xew-xew muy màggalu Sëriñ Bay Mbàkke jaaxal di màggalu jaaxal moom it war a doon le 11 février ñuy ziare baax Sëriñ Abdourahmane Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa bi ak mboolem njaboot gi ñoom it incha allah taala dina xam ne talaata bii di ñëw ci seen émission Jazboul Mouride dañ ci amal plateau spécial boo xam ne dañ koy jagleel Sëriñ Bay Mbàkke jaaxal ngir waxtaanee màggalu jaaxal waaye ku wax jaaxal foofu sa xel dem ci Baye Bàcc Mbuub rahmatullah alayhi kon ñu ngi koy sàkkul ñaan fu waaye nekk di dégg suñu kaddu ñu ñaan suñu borom dolli ko yërmande ak jéggal ñaan suñu borom dolli ko ngërëm te xaare ko àjjana ci darajee sëriñ bi ci barkeb sëriñ Bay mi mu doon liggéey tey ñaan suñu taasu ci barkeb ñu ngi ziar njabootu Baye Bàcc gépp nag kon mu mel ni ci biir loolu màggal gi nga xam ne moom la njabootu moom la soxna Bintu Masamba doon jagleel sëriñ Masamba radiyallahu anhu te ñu ko daa amalee ca mbaaw ca daara ja kon màggal googu jàpp nañ ko mu war a doon incha allah samedi tamit le 11 février lay doon ci njiitalu Serigne Bàcc Mbàkke mi nga xam ne mooy ab taawam waaye itam ànd koog njabootu soxna Bintu Masamba gépp nga xam ne buñ tuddee Serigne Cheikh Tidiane Gaye ak soxna Nene Gaye mu yóbbaale ñi ci des ñëpp damaa jaar ci ñoom rek waaye mën naa tudd kenn du ko nekk kon ñu ngi koy bàyyiloo xel tamit mboolem njabootu Maam Maaram gépp waaye tamit di ko bàyyiloo xel mboolem njabootu Serigne Touba gépp rawatina waa kër Serigne Massamba kon bis boobu mu nekk bisu ñaan ak fàttaliku Serigne Massamba waaye tamit ñu ci fàttaliku wàllu soxna Bintu Massamba mi nga xam ne naka jekk bokk na ci bis yi daal liggéeyee sëriñ bi kon loolu tam ñu ngi koy bàyyiloo xel mboolem bokk yi rek ak fu ñu mën a nekk xanaa di santaat bokk yëpp dinañ xamal ne seen émission daaju xasida altine bii di ñëw dinañ ci ànd ak sëriñ Mbàkke Diop di sëriñ daara di jàngalekat nekkoon ca Xelkom waaye tamit di dëkk ci Touba moom lañ ci fas yéene dalal ci ñaari xasida yu am solo mooy ihfaz li wajhikal karim ak li nga xam ne moom moo jëm ci xasida xam naa man zanna xayra laay yox ne aw dur moom lañ ci fas yéene waxtaane kon altine bi bu 21h30 jotee ñu ngi koy bàyyiloo xel bokk yëpp xanaa nag di santaat boo leen bokk yi di leen xamal ne suñu émission bii di ñëw dinañ ci waxtaane Serigne Afiya Mbacké di rakku Maam Cheikh Anta borom gaawaan yaakaar naa ku wax Maam Cheikh Anta Mbacké wax Serigne Afiya Mbacké ñu bokk lépp kon jotaay bii di ñëw seen émission Abdoulaye wa Khadima Rasulihi moom lañ ci fas yéene waxtaanee di sant nag mboolem équipe technique bi ñu àndaloon ci wàllu télévision bi ñu àndoon ceeg ci wàllu caméra Serigne Sadikh Diallo mu fàgge woon ak Serigne Yankoba Dabo ci wàllu réalisation bi ñu àndoon ceeg Soxna Awa Ndiaye
di sunu rak waaye tamit feggoo tam ak Pape Ousmane Diop mu nekkoon ci wàllu son bi waaye tamit di jaajëfal sëñ Moustapha Dia mi nga xam ne moo féete woon ci wàllu rajo bi sëñ Modou Fall ca Touba xanaa di diggaat daje rek mbokk yi incha allah ci beneen jotaay ñi ngi sant ñëpp di jégul ñëpp di santaan nag bu baax a baax Serigne Djili Mbacké moom Serigne Abo moom Serigne Mahamadul Mamoun mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mahamadul Mamoun ci yitte ji ak taxawaay bi ak Serigne Cheikhouna moom Serigne Hamidoun ndax Serigne Hamidoun daf ñoo marqué lool sëñ Mamballa moom it ñu ngi koy fàttali ko baax ak Serigne sëñ As Guédé sëñ As mu sëñ Mahamadul Mamoun moom it ndeysaan sëñ As Guédé moom it ñu ngi la ñuy fàttali ñaan yàlla doolu leen yërmande ngërëm di sant bu baax sëñ Sam mi nga xam ne moo jiite commission culturelle bi moom it ñu ngi koy santaat bu baax a baax ci taxawaay yi bu baax a baax kon mbokk yi ñu ngi sant ñëpp di jégalu ñëpp di ñaan boo dafa ñu tawfiq ak teesin ak ngërëmal sëriñ bi wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu suñu xaadim bisimilah jërëjëf ñu suñu Maam Balla bisimilah amiin عن الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أشكر